asalaamaaleykum askan gi dal leen si jàmmal ak ñu leen di nuyuwaat di leen dalalaat si suñu beneen édition programme Women's Day lak tey nag ñu am mbégte kontaante lak fas yéene ñëw jàkkaarloo yéen jamono bi di sargal jigéen ñi nag tey nag ma am suma biir plateforme suma càmmeñ ak suma jigéen bu ñaawut bi lak dañ koy dooree lak si sama loxo càmmoñ lak ñuy nuyu bàyyi ko mu nuyoo yoon dem jox ne la nga nuyoo te askan bi. asalaamaaleykum suñu mbokki seetaankat yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal te di leen dalal si suñu spécial programme boo xamante ne dañ ko jagleel lii di jigéen ñi as you all know today is the International Women's Day and bés boo xamante ne dañ ko jagleel jigéen ñi celebrate leen but also to talk about the challenges they face and continue they have been facing and continues to face and how to change the narrative so maa ngi leen di jaajëfal di leen dalalaat. Jenjai thank you. jërëjëf dem ngeen ko dégg si nuyoo bu rafet bu mu nuyoonte yéen nag ñu jël ak suma loxo ndeyjoor lak ñu nuyu wax naa leen fu ñu fekk jigéen lak góoram fa ñu jox suñu càmmeñ kaw sa ñu bàyyi nga nuyoonte askan bi. jërëjëf Jenjai jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Mariama Dem li nga xam ne moom mooy suñu editor in chief. ba tey tamit mu nekk beneen fierté pour bokk ak moom li nga xamante ne moom mooy plateau nara waxtaanee li nga xamante ne moom mooy bés buñ jagleel jigéen ñi. comme ni ma ko dee waxee dama ne man pour man bés bu nekk bési jigéen ñi la waaye dafa am bés bi nga xamante ne moom lañ leen céréré jagleel leen ko pour waxtaanee li nga xamante ne moom mooy ñoom seen jëm kanam mooy jëm kanami jigéen kooku ku wax jëm kanami jigéen wax li nga xamante ne moom mooy jëm kanami réew ku wax jëm kanami réew wax li nga xamante ne moom mooy jëm kanami àddina parce que jigéen ñooy yaay ñoom ñooy fat ñoom ñooy defar kër yi waaye tamit ñoom ñooy defar liggéeyukaay kon su fekkee ne defar nañ kër yi defar liggéeyukaay kon defar nañ li nga xam ne moom mooy réew te suñ defaree réew àddina yëpp li nga xamante ne moom mooy ay réew yu fasante ko la kon defar nañ li nga xam ne moom mooy àddina mu nekk bés bi nga xamante ne moom lañ leen ko jagleel kon ñu feetoo ko ak ñoom moo tax tamit tey ñu war teew fas yéene teew fii rek waxtaan ak askan bi ci li nga xam ne moom mooy lan lañ ci ñoom pour li nga xamante ne moom mooy gën a yokk suñ kàddu ci bés bi. yéen a ko dégg noonu lak comme góor ñu gën a yokk suñu seen kàddu lak si bés bi lak wax naa leen ne tey bépp góor lak dañ ko si xajal ndi xam naa leen dañ leen si mosal tuuti lak wax naa leen nag yéen ngi seetaan li nga xam ne mooy Star TV lak wax naa leen gën ñu bëri programme yomb na lool waaye gën ñu jege suñu askan wax naa leen ne kenn du ko def ñun nag dañ jege suñu askan ni xam lan la gaay di dund xam lu gaay bëgg a ñu ànd see gaay bu baax a baax tey nag muy International Women's Day lak dañuy ñëw lak wax naa leen bési jigéen ñi lu gaay di jànkuwanteel bëri na lool jigéen ñaan si marché bi jigéen yaa nekk si kër gi jigéen ñi ñoo xam lal ñooy biir ñooy wasin ñooy nampal kon wax naa leen ne jigéen dafa foor lool bés bi wax naa suñ sañoon dañuy jël ful at bi yëpp jagleel ko jigéen ñi waaye weer bu ñu jël jox ko jigéen ñi ñu jël ko nag lool ak suñu doole dañuy ñëw nag dem ñu dugg si suñu biir programme nag del si suñu thème waxtaan si xool ndik xam naa am neen ay vidéo yu rafet yoo xam ne jël nañ ko te yow sam def nga si yu baax a baax yoo xam ne macha allah ñëpp xam nañ ko te si jigéen ñi nga jaar tey nag ñu ñëw la xool Women's Day tey su ñëwee na jigéen ñi dem gis nañ jànkuwante lu gaay di fees si àdduna bi gis nañ jigéen na nekk yaay mooy jabar te ñu sonal yëpp góor boo xam ne si waaye jigéen ñun suñu moromi jigéen ñi ñoo ñu toroxal loolu lañ bëgg ñu dugg si tey waxtaan si balaa ñu ñëw suñu vidéo bi. Yeah, I mean the topic today is very important and we'll center it on this year's theme that's invest in women for to accelerate progress. I mean just as Kausu mentioned earlier, there cannot be development in any nation without the inclusion of women. And in the Gambia we have witnessed the challenges that women faces every day in our daily lives. We have been discriminated, we have been excluded in a lot of things, especially when it comes to positions, when it comes even sometimes at home. Góor yi daal ñoo dee gën a nekk si kanam ñun jigéen ñi ñu topp si but then am na ay métit yu bari yoo xamante ne ñu koo teg ñi nga xamante ne ñu ngi koo muñ still now comme ni nga ko waxee ñun ñoo nekk yaay yi ñun ñoo nekk jabar yi dañoo seere suñu kër yi ba still now am na ñi nga xamante ne tam ñu ngi liggéey ñu ngi si office yi di liggéey te comme nuñ ko waxee daal jigéen nekk na koo xamante ne ku important la
te ku jara sargal la. For me, I think International Women's Day should have been every single day because of the work we, do in our homes, in our offices, So I think it's very important, and then tamit we cannot overemphasize the fact ne comme like dañ war a invest in women. Suñ bëggee dëkk bi dem si kanam dañ war a gestu jigéen ñi lu nekk di def ñu dooleel leen ñu gën leen naa dooleel te dañ jox tamit ay place. Waaye jigéeni Gambia foo naa ne comme like with all the hard work they are putting in comme nekkuñ di ko gis daal. foog naa daal fit bi xaw ma fit bi la xaw ma laal la. waaw xam nga foog naa tamit comme it's very important góor yi suñ fekkee ne ñoom nangu ñun luñ mun luñ doon ñun tamit it's important ne ñun as women ñun ñu jàppalante ñun ñu meeg góor yi gis ñun luñ mun fuñ munee daal. foog naa is very important. waaw loolu digga la ndi wax naa ne góor su bëggee yaaxa jigéen sa si moromi jigéenam lay jaar. mun koo yaaxa te wax nañ la digga la góor yaa jiitu ñu topp seen gannaaw waaye nag lu góor mun nag jigéen mun na ko te jamono bi nag jigéen yaa ngi si wane seen bopp bu baax a baax xam nañ si seen tànki tibéy fas yéene taxaw gis nañ ne si National Assembly bi jigéen yaa ngi fa taxaw te amoon neen 58 council yi nga xam ne taxawoon neen tamit mu nekk li nga xam ne jigéen yaa ngi béy seen waal bu baax a baax kaw suuf nga dégg ñuy wax ne góor bu bëggee yaaxa sax jigéen lay jaar yaaxa jigéen boobu mu nekk li nga xam ne gis nañ ne jigéen yi am na yenn position yoo xam ne xaw ma ragal la xaw ma den des a gëm suñ boppa xaw ma daal la mooy problème bi ba mënuñu jéem a fësal suñ boppa wane ne lii góor gi def lu kaw su def man Jee Njaay mun naa ko def. gestu li mu wane mooy mun nañ ko tënk ci li nga xamante ne moom mooy ñetti xaaj. xaaj bu njëkk bi lu angale de wax culture. mooy luñ aadawoo la. nee na lu gën a bari li nga xamante ne moom mooy si luñ aadawoo mooy dañ leen ne ba si jamono jàng sax. dañoo ne jigéen jàngaam warut a sori. moo asi wëy bi doom bu jigéen jàngaaniwul. ndeyam royukaayam. kon loolu noonu suñ ko waxee dama ne jàngaani. ak jàngi ju benn. loolu war nañ ko mën a bàyyi xel parce que su fekkee ne yaakaar nga ne nit ki su toogee ci kër. moom foofu la war a liggéey. nga waajal ko ba li nga xamante ne mënut a génn dem liggéey ci société. tënkuloo ko ci li nga xamante ne moom mooy diine. tënkuloo ko ci xam-xam. lu tax ma wax ne tënkuloo ko ci diine tënkuloo ko ci xam-xam mooy ne naam diine islam dafa wax li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi pour ñu jàngal ndax ñu mun a jàngale parce que ñoom lañ sas pour jàngal ndaw ñi. te diine islam du juum. du wax ki nga xamante ne amul xam-xam pour mu yar. kon fekk jigéen lañ sas pour mu yar. kon kooku dafa war a nekk ki nga xamante ne royukaay la. te pour doon royukaay foog nga nangoo xuus su ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy thème bés bi. di li nga xamante ne moom mooy ñu ne nañ dépasse ci li nga xamante ne moom mooy jigéen yi seen jëm kanam pour li nga xamante ne moom mooy mun a wàññi li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi ñoo jànkuwante. loolu dafa nekk thème bi nga xamante ne lu dafa ñëw si jamono tolluwaayam. mooy léegi-léegi ñun ñu ngi liggéey ci bunte tas xibaar ba dañ dee jëflante ak ay nit yu bari. léegi-léegi nga dégg nit ku ñëw mu naan ne am nga sa grade mooy maanaam li nga xamante ne moom mooy li nga am ci li nga mérite ci jàng am nga ko. waaye foog nga def dara pour ma def dara. nga am nit bu saay-saay ñu dénk ko place. mu bugg a jël loolu noonu pour tuutal ko jigéen wala sax na saxalee ko. wala nga dégg nit ku ñëw am jàppandal bi nga xamante ne soxla na ko si yow. te li ma dee wax mooy nekkut sa daraja wala sa maaxaama moo la ko may déedéet ndénkaane la. soo jamono buñ la koo dénka soo ko tënkee ci xam-xam. war ngaa xam ne gënuloo fi kenn ëppuloo fi kenn xam-xam. ëppuloo fi ñi nga xamante ne moom mooy ñi nga jiite xam-xam because amul benn béréb bi nga xamante ne kuñ fa dénka dina ne fuñ ma dénka di man maa fa ëpp ñëpp xam-xam. because si biir foofu noonu am na ñu la ëpp xam-xam. am na ñi nga xam ne lu anglais di wax ci qualification. ci wàllu kayit. am na ñi nga xamante ne ngeen maase ko fa. wala ñu ëppal ko. waaye su fekkee ne dénka nañ la fa kóolute mooy tax ak tamit lu ñëw wax wërsëg. kon yow sa responsabilité mooy pour nga créer lu anglais di wax create that conducive environment mooy pour nga yaatal ba ñëpp mun a xëy te dee jaaxanaay nekka ndey gis nga. ci ku bugg a yaaxa jigéen ci moromi jigéenam lay yónnee. ci comme ni ma ko waxee ci wàllu culture la. because ba si élection si nga xamante ne sax lu ëpp ci population si ñi nga xam ne ñoo bindu ci sànnikati carte jigéen la. ñoom tey suñ xëyoon taxaw ne jigéen lañ bugg a fal amut kenn ku cee mun a werante ba dama dee wax ma ne man de su ma gestu ci wàllu politique musuma dégg bàyyi compine li may dégg mooy yaay compine kon yaay jigéen a koy doon waaye luy war a tax ñoom saa yu nekk nit ñi dañoo yaakaar ne dañ leen war a sarax place yi nga xamante ne moom lañ war a am ou else dañ leen war a yaatalal déedéet
ñoom it dañ ci bokka te waar lañ ci because su fekkee ne ñoom ñooy yaay compagnie lu gën a bëri ñoom ñooy organise ñoom ñooy def lu nekk ñoom ñooy dajale ndaw ñi ñoom ñooy dajale jigéen ñi ba góor bi nga xamante ne bëgg naa taxaw si ñooñu ngay bootu tagal leen kon ñoom suñ xuusalee seen boppa dinañ dem waaye ci wàllu culture boobu beneen bi mooy wàllu education ci wàllu jàng amoon na benn jamono bi nga xamante ne they were less privilege maanaam ci li nga xamante ne moom mooy opportunities yu am boolewuñ lañ ci woon wala ñu si jotoon na am benn lañ ñi nga xamante ne jotoon nañ say bokka benn lañ to a point bi nga xamante ne grade si nga xamante ne moom mooy grade yu mag si ñoo soxla ñu bëri si ñoom duñ daan am opportunité bi àgga foofu because dañ amoon lu ñoo ooyee misconception mooy ne dañoo ne jigéen su jàngee sax lim am daf ko yóbbu kër jëkkëram and African cultures ñun ci boor bii nii nit ñu ñuul ñi dañ gëm ne sa doom dafa war a nekk sa social security mooy ne sa doom da nga war a investir moom tey mu jàng pour ëllëg mu wàllu la so dañoo ragal ne jigéen su jàngee sax lu mu am daf ko yóbbu kër jëkkëram suñ waxee concept boobu noonu mindset boobu si góor gi du ñeme pour jël xaalisam invest ko si kooku daf koy bàyyi mu dem beneen bi is a societal misconcept mooy ñetteelu pàcc bi mooy ne dañ la ne jigéen mënuloo koo feyal mu jàng because leeru la sax dina jeexal te loolu suñ ko waxee damaa ne de kuy investment ngay def waaye góor gi sa leeru la dina jeexal wala sax ndax su jeexalee dina la njëriñ gis nañ fi ñi nga xamante ne luñ am si koppar yëpp dañ ko jël invest ko si seeni doom yu góor ñu jàng ba jeexal comme fuñ ko Gambie moom am na fuñ tënk a jàng ne foofu lañ koy jeexalee ñu jàng ba jeexal si cadre boobu noonu ñu ñëw gën a ñàkk a njëriñ seen doom yi nga xamante ne ñoom lañ bañoon a feel di doom yu jigéen ñu jàng ñëw amee kër gis nañ ko fi gis nañ ñi nga xamante ne am nañ li nga xamante ne moom mooy seen doom yu góor ñu invest si ñoom ñu jàng ñu ñëw amee kër am na ñi nga xamante ne dañ am seen doom yu jigéen ñu invest si ñu jàng ñu amee leen amee li nga xamante ne moom mooy seen kër jëkkër yi parce que gis nga dama dee faral di waxte foofu la fas yéene daane la ci laajte boobu mooy ne nit ki nga xamante ne moom moo war a defar society ba ci kàllaamay angale sax dañ ko ne a woman that is a man with a womb mooy jigéen bi nga góor bi nga xamante ne dafay ëmba loolu mooy woman a man with a womb is a woman léegi su fekkee ne ñu ne kooku noonu ku war a ëmba kon daf laa leer ne kooku moo war a defar society parce que sosob àddina ci moom la jógee moo tax bu yàlla sàkkee aadama mënoon naa xëy def ay yeneen góor waaye dafa jénnee ki nga xamante ne moom mooy suñ maam Awa ba pare mu def ko mu doon jigéen pour ndax société dafa war a continuer di wéy parce que su fekkoon ne ñoom mi góor nañ ne yàlla moom dara teewut ko mënoon naa nekk ci kun fayakun bi rek na nekk mu nekk waaye fekk dafa bugg a ñun ñu jàngee ci mu jógee ko foofu axa bu jëkk bi nga xamante ne jox na ko li nga xamante ne moom mooy jigéen ba si doom ñu la joxal dañ compter yaay ñetti yoon doog a compter baay kon loolu lim laa woon ne jigéen dafa nekk li nga xamante ne moom mooy societal role model la moom moo war a jàngal society kon kuy jàngal society ku war a am xam-xam la investi kooku nag mooy investi sa boppa parce que bépp góor ak foo mënti nekk even soo ne li nga xamante ne moom mooy suma waajur dundut bu jigéen fas nga ene am njaboot te mënuloo koo am lu ci jigéen te bugga nga njaboot yooyu gën ci njaboot yi kon war ngaa waajal kooku noonu te loolu bépp góor la kon war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax pour ñu investi ñoom and investing in women mean investing in society and investing in society mean investing in ourselves. yéen a ko dégg noonu la kaw su daanele fu nga xam ne kàddu bu rafet na lool dem dañ li ñëw la foog naa yaa ngi amoon interview yi nga xam ne demoon nga jëli ji ko ñu xool interview yooyu bu baax a baax. alright so Yaama Ndaw mën nga ñu player rek kii di suñu président bi ndaanaan ki nga xamante ne nag foo ko gis rek mu ngi taxaw lii di jigéeni media kii di Annette Camara moo nekk di president of the Women Journalists Association of the Gambia. I don't think International Women's Day is naturally important every day of our daily lives because it is women that steer the affairs of everything, of every aspect of the country and the world. The status of women in Gambia, I would be as honest as possible. Generally, it's really bad and discouraging for the fact that the people that should support and empower are the same people that are using women against women that are using women against women for their personal interests or their personal gains. And the saddest is that us as women, most of us don't realize that these men are just using us to divide us.
So changing the narrative is women supporting women, women empowering women, because it is only when we support each other and empower each other, then the male counterpart would value us and respect us and wouldn't come between us. Do you think that the Gambian authorities are, serious when it comes to women empowerment? With all honesty, when we talk about women empowerment in the country, I always start from the president, because in general, from 2016 to his last elections in 2021, the narrative has been the same. We will empower women, we will empower women. It goes down to political parties, it goes down to institutions in all sectors of the country, across the board. So for instance, for the president himself, where he stated that he is willing to empower women and bridge the gap, that has happened 5 years ago, plus the 2 years he has technically is 7 years. Out of the 7 years, he promised to bridge the gap, and we are still looking at the ministerial positions, which is a higher decision-making body, where in 23 ministerial positions, we have only 3 female ministers. Where is the gap? We look at ourselves as a society, as a country. We talk about women representation. We talk about bridging the gap in the National Assembly. We have 3 elected women and 2 nominated out of 56 positions. Where is the gap? There is technically no gap. Now we take that to our own media landscape, where we have almost 46 registered media houses, according to PIRA on their website. And then you get to realize that out of those 46, you don't have more than 3-4 women CEOs or managers. And that is ownership. You come to employment. I'll begin with JRTS. From the history of JRTS, from inception to date, let's take it back to 1996 to date, there has never been a female manager. Even the least Gambia deserves is an acting manager. The women journalists have never benefited that. And you come back to the same media landscape, majority of the reporters, presenters, producers are women. So what happened to editorial positions? What happened to managerial positions? And we're still talking about women empowerment. We're still talking about bridging the gap for women. Where is women representation? Women in politics, the story is always the same. Earlier, what we're doing is rally behind the Gambia Press Union, which is the parent body. We all know of the collective bargaining agreement rather, and we're also pushing and joining the Gambia Press Union to push that agenda. But sadly, the last time we checked with the Gambia Press Union, it is only 6 media houses that have agreed to sign that agreement. Out of those 6 media houses that signed the agreement, are all the 6 media houses honoring that part of the contract? We get to realize that we have a lot of women with BSc, with advanced diplomas, in the same newsroom with men, most of the time doing more than the men, but they're the least paid. They're the least given opportunities. So all those things are issues that we continue to talk about, we continue to advocate, we continue to find for strategies and look for way out to solve these problems. So welcome back after that, short break. That was the president of the Women Journalists Association, Annette Camara, speaking about, the how would I say this? The lip service or a lip singing thing that has to do with women empowerment. Lina Kanalo Hamantene, we have been hearing this over the years. Women empowerment. But do we really mean that? Are we really empowering women? Let's talk about this. Is a general thing, not just government, but it's a collective thing. As a Gambian society, are we really empowering women? Wala defane kanaro hamna comme dooleel jigéen ñi yow Jenjaay ndax yow nga nekk jigéeni Gambia est-ce que jigéeni Gambia ñu ngi leen di dooleel comme niñ ko nekk di waxee daal woyantu daal dañ ko nekk di woyantu soo àllee loolu la nekkoon di wax daal. man dama gisu sa dooleel jigéen bi nga xam ne def nañ ko ñun suñu bopp ñoo war a ñu ko dooleel suñu bopp balaa ñu ne loxo ndimbal day si fekk loxo borom ñun suñ jéenee ñun comme que jigéen leen tey ñun suñ jéenee taxaw man dama wax ne président bu jigéen sax ñun jommuñu koo am ndik am neen fit bi jàng neen te ñeme neen ñun ñooy taxaw di fal ay góor kuy taxaw bugga place jigéen ay jéem a taxaw campagne la waxal la wax bu rëy ñu teg ko lan moo tax ñun jigéen yooyu mënuñu xeexal suñu moroomi jigéen empowerment suñu moroomi jigéen mu dem yow da nga gis na tey bu ma gisee dema ngay jaay benn spray xam naa ne dem spray bi dina si am lu mu bon 25 su ma ñëw jàppale dem bu ma ko yaaxal waaye damay ñëw dem indi teg ko si boori dem 25 bu si dem di am boo ñëwee dañ koy séddoo mën a keew waaye tey bu ma ñëwee jàppale la si foog naa ne mooy gën a yomba dan ma yaaxal la ko wala ma dem jënd ji ko si kaw su méegul benn sens ñun jigéen ñi man damay wax ne ñun jigéen ñi ñu ñoo jàppale wut suñu boppa ñun ñoo ñu ko xeeb suñu boppa tuutil suñu boppa
keneen ku ñu gis tam da ngaa ñëw fekk ñu si nii loolu lakk waaye bu ñu ñëwoon taxaw wane suñu bopp man damay wax ne comme man nu may waxee man dama leen ne nu ma kaw si doo xee ne jée pataa ma nekk nag pataa bu fierte lu ko gaa di wax la bu am jom man kon xam na tey damay wax ne man damay wax ne saa yu nekk neen jàppale jigéen ñi neen jox chance jigéen ñi wan jigéen ñi wanee lu mu mun ndik am na ñi nga xam ne dem billaahi am na jigéen ñi nga xam ne boo leen tegee place mun nañ ko yóbbu waaye ku leen ni jàppale may leen fit bi suñ ko amee lak ñu dem am na loolu am na solo waaye tamit comme foog naa ne is very important ñun jigéen ñi ñu jàppalante waaye tamit góor itam dañu war a jàppale ndax ñu bàyyi rek di wax ne ñu ngi empower jigéen ñi for me they don't really mean it. So Kausu, we heard about Anna talking about the issue of women empowerment. In reality, do you think this is happening in the Gambia? Well, first and foremost, I keep saying this, and I will reiterate to say women shouldn't be activists for change. They should be agents of change. And then until and unless we begin to put on our shoes to take what is our rightful own, we will never be there. Gis nga ku ñoo puus ngay tàkk wala ku ñoo oo ci mbir dafa fekk jëluloo ca wàll. Gis nga jigéen ñi dañ am a role and a very important role to play in societal development. Loolu kenn du ko naatable. Kon su fekkee ne loolu am na foog jigéen ñi suñ leen puusul nañ dem taxaw jël liñ moom wane seen boppa un clair exemple rek mooy Star TV fu ñu nekk nii ñun suñ editor in chief mu ngi ni jigéen la ba tey ji xam naa ne su fekkoon ne bàyyee nañ leen ko ñu ne jigéen la nañ ko jóg góor ñi dinañ ko jël and then even suñ deful lu baax jigéen ñi dinañ ko jàppale but lañ ko jox jigéen 60% chances mooy ne bokk na ci ñuy koo gasal ay moromi jigéenam la ñoo nekk because benn dinañ am yaakaar ne am na leneen li nga xamante ne moom lañ cee am lu uuteeg salaire or else ñu ñëw ñu naan la ne ok amaana sax dafa tëddoo ji because these are the common words and then we are part of society so loolu su xewee dafa am lu ñoo ooyee fear factor mooy dafa am li nga xamante ne moom mooy ragal bu doomi aadama di am tey ji man su ma nekkee MD dinaa am xel ñaar pour jël jigéen teg ko ci yenn place because ay moromi jigéenam ñooy wax ne dafa am fu mu jaar ak moom or else ñu naan la am na lim ko jox or in the worst case scenario ba si suñ kër yi let's come back to our homes and these are cultures yi nga xamante ne tey jii soo amoon sa jabar nopp ko nopp bu baax xam nga li nga la wax daf ko fas si malaanam bi understand so am na góor yi nga xamante ne it's my type they don't care ñun woor yooyu lu waay wax we move on bon am na góor yi nga xamante ne suñ nekkul góor yi xadar dañuy ragal to a point bi nga xamante ne dañoo bëgg a def lu soob wala lu leeg ñooñu ba ñoo tàngalu sa te tànguñ waaye li dee assez fitna boobu noonu lu ci ëppa jigéen ñi la let's look at it si nu ñoo ngéntee suñ doom yi from birth xale su juddoo mu nekk a góor ñu ne la bi da nga war a rey nag no these are the realities so du problème bi du si liggéeykaay bi moo tax ma ne do not be activists for change be agents of change foog ngeen taxaw nangu door li nga xamante ne moom mooy wécci bi si li nga xamante ne moom mooy fu mu dooree xale su juddoo mu nekk jigéen mu juddu in Africa rawatina in Black African society discrimination bi bés boobu la lool soo fi teglante woon ñetti doom yu góor ñu naan la kii de canam bi yaaxu soo fi teglante woon ñaari doom yu jigéen ñu commencé di la waxtaanee te ñuy la waxtaanee lan lañ jigéen lañ njëkkee ñoo la waxtaanee kii de wàjjalul boppam ndono and mindset boobu noonu fekk mu ngee continuer nit ki dafa am feeling ne kon doom bu góor mu ëpp profit doom bu jigéen to a point bi nga xamante ne su fekkee ne like am nga woon suma maase dama bëgg a jabar yu bari non that's the truth man dama bëgg a jabar yu bari te su soobee yàlla dinaa nga jaafala rek non jéem mu maa déglu so su fekkee man suma maase la nga am li nga xamante ne moom mooy ay soxna yu bari kii ñëw jox la li nga xamante ne moom mooy taw bu góor kii la ñëw jox la taw bu jigéen nit ñi dañ dee am préférence ne ki nga xamante ne moom mooy ku am taw bu góor kooku la canam woot maanaam kooku feddali na kóllare ki nga xamante ne dafa tawloo jigéen feddaliwut kóllare ki nga xamante ne moom moo am doom yu jigéen yu bari feddaliwut kóllare ku am doom yu góor yu bari moo feddali kóllare so concept boobu suñ ko am te ñi koo dugal si nit ñi jigéen lañ
kon góor mënu leen a jàppale because lu xew mooy ñu nit ci société bi lañ bokka te nit ñu yaree noonu lañ màggee te noonu la ñoo gëm waaye jigéen ñi nañ bàyyi di wax ne dañ bugg a ñu jàppale ñu déedéet wala dañu war a jàppale déedéet na jigéen ñi jóg takka seen li nga xamante ne moom mooy séer jàppale li nga xamante ne moom mooy seen boppa nit ñi fekk si leen because facteurs yi ma joxee nii yëpp lu ci ëpp jigéen ñi ñoo koo def tey ji Mariama yow editor nga in chief understand nga du ñàkka di nga dégg benn ñaari nit yi nga xamante ne ñu ne naka la fa nekk understand nga and lu ëpp ci ñaar yooyu noonu ñi ko wax jigéen lañ so dañoo jéem a am lu anglais dee wax internal connotations mooy ay li nga xamante ne si seen xel bi lañ koo raabee ñu ne amaana lii la def to at point bi nga xamante ne keneen su fa buggee ñëw dafa yaakaar ne tamit in life there is a shortcut to success and life amul shortcut to success because xëy nekk editor in chief dafa xëy jaar ci jàngukaay yi jóge ko foofu noonu dem ci jàngaykaay yu mag yi jàngee ci ñëw foofu noonu def internship bu tut du ko daan am munoon naa xaadi mu daw munoon naa buggaat li nga xamante ne moom mooy lu yomba mu xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawal moto yi foofu li ñu jox ko li nga xamante ne moom mooy may ko liif am li ñu ko jox and then that is not the solution but tey daf ko fa xaar through muy dem di jëli ay stories yàlla di taw si seen kaw ñuy dem di jëli stories ba tey lii xew anet mi ñu jógee interview nii su la waxee jaar-jaaram is the same but am na ñi nga xamante ne dooruñ sax dañ xaadi am na ñu door ñu xaadi jekkaliwuñ te tey ji these are the same people ñu ñoo joxonaat baaraam te ñu leen a joxoon baaraam mooy ñu xaadi bañ a dem so let's be activists let us be agents of change and not advocate for change because change will never come until we make it. So Janjay, back to you. waaw muy loolu la kàddu bi rafet na lool dem wax naa leen macha allah lépp lu mu fi wax lak jigéen ñi lak la tey ñoo aye suñu bés la ñoo ko moom mu nekk li nga xam ne dañuy am mbégte kontaante nag saa su nekk lak di jàkkaarloo yéen ñuy wax nag képp ko xam ne lak yaa ngi ñuy seetaan suñu Star TV lak ngeen xam ne International Women's Day la dañuy dem lak ànd ak suñu beneen vidéo bi lak boo xam ne defoon nañ ko yaa mu ndaw nga mel ñu beneen vidéo bi ñu dem seet ñu ànd te moom seet ji woon ki nga xam ne mooy Seynabou Mbye borom Saas boutique macha allah kenn doo ko tudda ñaar ba ñetti jigéen te boole mënoo ko si mu nekk jigéen ji nga xam ne day teel a xëy guddee wàcca ki nga xam ne namul daray góor nag jigéen ji nga xam ne macha allah jigéen ju man góor la tey nag suñu waxee suñu xel day daj si moom duñu bàyyi nag tunga di teew ñu bàyyi bi nag dañuy bàyyi moom si boppam mu wax ni moom mooy kan nuyu ak asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Seynabou Mbye nag doomi Gambien la comme ni nga ko waxee yow li ma bëggoon a wax yow wax nga ko introduce nga moom ba pare ko doomi Gambien boo xamante na la dafa bëgg a dikkaam and lépp li moo def si dikkaam ko ñor so moo taxit whatever I am doing man I make sure inspiration stays here and then I'm inspired by Gambia itself. Understand? Gambia, the Kabunda will but we are very powerful. So yeah, basically, Coco is Seynabou. Yes. You know what they're going on? Coco is Seynabou. Seynabou, can you do some business? Well, I start business since basically 2017, let's say officially. But then, growing up, I always have my business concepts and I knew I was going to do business. Even my them school, my friends see when they were like, I'm like, gave a friend, but I'm a small business. I'm a businesswoman. So growing up, man, at a very young age, I realized myself, like I realized who I was very early. So yeah, I was working towards that. Man, growing up, I love fashion. You know, I wanted to do everything that has to do with arts. So that's why even when I was creating my business name, I was literally sitting in class and then my friend, I was sitting with her, I was my business name, I'm a business, it's going to be about fashion, about beauty, everything. I'm an empire, everything. It's going to be a one-stop. You don't need to go out. You're like, if you're bride or whatsoever, but maybe what I was seeing, Mom, she was not seeing that. Because man, I feel everything I want to be in life, man, I'm the perfect example for that.
parce que li ma liggéeyee loolu laa dee jëfee te loolu makes me happy. That's why I think that's why work is easy for me, because everything I'm doing I'm passionate about. So whatever I am doing I am passionate about, and business in general, just jaay jënda, like to sit you and convince you, I love that. So moo tax fanaa dafa yomb simple. Li ma ci dugal, like I said, it's the passion that I have. Buga bu ma ci am ak chauffeur bi te man bëgguma li ma xatal, suma dara xatalee rek duma ci dee mun a dem. Man noonu la xaritoo sax suñu ci gisee ma gis nuboo ay xatalante ngay am rek ma taalal man ma taalal waaw. So more time business tamit, I'm like, look, if I'm gonna do anything and I want to be successful, I think I have to focus on the things that I'm very good at. And the things that I'm good at are things that I'm passionate about. So more time my venture in business, not just because I want to do business, but because I want to give something that is authentic me, something lo xamantene if I present it out there dina ko joxe ba ñu ne waaw digala li mo def mun nako. No, not just because gis naa diw mu ko def. No, I get inspired every day. Anyway, you can see something. So today I can even look at you because of the dress, and I can just get inspired and just create out of something that just because I look at you. I'm like that on daily basis. I get inspired. So I have a lot in my head that su ma ko fi sotti woon Gambia Face ñun ñëpp ñu dem uti beneen dëkk bu ñu wuti. ok bu ko fi sotti woon Gambia Face. nekk ñi nga xam ne jigéen la ñu nekk si weeri jigéen di sargal jigéen yi ba tey ñu gis na comme jigéen ñu xam ne jigéen nekk si société Gambia métti na dëkk bi la dëkk Gambia la dafa métti saako ma nga doon jigéen nga nekk di def sa business noo koy dundee. Well, yomb na yombut. Yomb na in a sense that so amee sa fulla ak fayda at the end of the day ngay dox rek bul gestu bul yëngatu, because xam nga koy dox di gestu moom du gaaw a àgg. Understand? So sooy Gambia bi when you're here si society bi duma dee wax Gambia kese la, it's everywhere, because you see women like me everywhere you go, internationally or nationally or anywhere. If you see successful women, we all speak a similar language. Or everybody keeps telling you, then you how to call it, then you and it's different societies, different because so it's I say the world generally, wherever, people, Europe, America, you hear big stars, if they tell you what they go through, especially women, it's Italian, but then they am full of faida, focus, and that's what I did. I make sure I focus. I don't let anybody define me or whatsoever. When you look at me, you think what you think, well, that's on you. Man, I believe who I am, and I believe in what I believe in, and I think I have a purpose, and I'm like, I'm gonna get there. And I'm focused. I'm like a moving train. No matter what you say or do, it doesn't shake me. So I think Lolo dimbale na walu bari. Jërë ngeen jëf lak gannaaw bu ñu dégloo li nga xam ne kookoy Sainabou Mbye lak borom Sass Beauty lak mu nekk ki nga xam ne jigéen la yaay la nekk ki nga xam ne jàmbaar la mu nekk jigéeni jàmbaar nag ki nga xam ne suñ compté jàmbaari jigéen ñi foog ñu boole ko si am na jaar-jaaram yu métti waaye ñëw na wane lu mu gëm Sainabou taxaw na am na ñëpp xamul ne Sainabou Mbye si jaar-jaari Sainabou Mbye dem naa laaj ko kañ la doon li nga xam ne mooy business am bi moo ne depuis bu mu nekkee school mu nekk ki nga xam ne ndaw la mu bëggoon fi business si fi dro mu ne moom bu mu nekkee school si la def business am bi téye pensil di binda Sass mu ne bu mu ko doon bind xaritam mi ne ko waaye yow loolu binda nii mi ne ko suma magee ba am suma business bi nii lay tudda Sass mu ne kooku di ko ñii di ko ne man ministre laa bëgg a nekk ñii dina ne docteur mu ne moom daal jën ak jaay lak foog moom daal toog jën ak jaay am xaalis si boppam nekk ki nga xam ne mooy fay nit waaye kenn du ko fay kookoy Sainabou Mbye mu nekkoon li nga xam ne jaar-jaaram ñëpp xam nañ ko Gambia waaye taxut tey taxawal na boppam digal boppam wane moom mooy kan mu nekk ki nga xam ne yaay la jabar la ñu laaj ko nag dugal nañ tam li nga xam ne moo nekk si private life am li nga xam ne kaso bu mu duggoon laaj nañ ko si foofu tamit mu wax ñu li nga xam ne moo nekk moom kaso bi bu mu ko demee meneen nit yi dañ ko doon yërëm waaye moom kaso daf ko téewoon ne holiday sam la ndig dem na si kaso bi yaram bu mu amoon sax si kaso bi la ko amee mu ne moom dafa téewoon ne holidays dafa dem am holiday sam daal dem toog benn place moom noonu la ko doon dundee ma ne ko holidays nga doon def si kaso bi wala mu ne moom dafaa toog
taal teleem di seetaan di xaxataay ba nit yi roommate tamit ñoo lay ñëw du ko fekk su ko seen lu xew mu la leen ne happiness laay dunda fu ma nekk ni maa ngi am jàmm nit yi ñu ko ñëw fekk si ne ko ay yaay Sainabou kon yow lu ne wax yëpp si yow nii nga mel mu nekk li nga xam ne dunda na ko si kaso gi mu ne bu mu nekkee si kaso gi si la loon am tamit yeneen expérience yi nga xam ne pour ibi yeneen bitigam te xam business am tam naka la ko loon defee kooku si dem ñu bàyyi la ngeen di dugg si loolu. Sainabou kenn umpale wut lu jaar-jaaram ñun ñëpp fekkee nañ ko gis nañ lu happen and then with all that jigéen ñi jàmbaar la daal. because génne na kaso ñëw. te mu ngi sëy tamit mu ngi amee ay doom waaye still now continue na liggéeyam mu ngi def liggéeyam despite all the noise people have been talking ñu ngi doon wax lu bari si moom waaye loolu terewut moom mu ngi jàpp fu mu jàpp rek di daan dooleem and it's very important comme mention nga ne bu mu nekkee school la start di binda plan business plan sam and all that ñeneen ñu ngi bëgg a dekk ministre and all that waaye foog naa jigéen itam comme Gambien si dañu war a bàyyi xel dara moo nekk business is very important because ñëpp duñ mun a toog si offices yi so lan ngay def soo toogul si office is to start from somewhere ak tamit depuis time school kañ la jeexal school kañ la door business am bi all these are very important things yoo xamante ne nit ñi dañ si war a jàngee comme dafa starté from step by step xam naa time bu mu dooree kenn xamu ko woon waaye léegi foo wax SARS xam nañ SARS si lan la nekk mu ngi si skin care bi mu ngi si fashion bi mu ngi yëngu su yu bari daal teg na si jaay pompiteer exactly recently sax gis nañ ne mu ngi jàppale new doole yi mu ngi isi ay soble yu mu ngi koo jaay and all that it is very important comme Gambia we have very hard working women and all we need is the support comme ni ngeen ko waxee nekkul góor yi rek ñun jigéen ñi ñoo war a jàppalante góor itam ñëw fekk si ñu mun a jëm si kanam so story am bi is very inspiring and I hope ne people will learn from that nit yi dinañ jàngee foofu bu baax a baax la Kawsu mu nekk ki nga xam ne jigéen la business bu muy jaay di business yi pompiteer ak soble yu muy indi ni mayonnaise ak ketchup yooyu jikaram moo ko moom mu ñëw ne jikaram ne ko doo ut kenn ku lay defaral advertisement man maa la koy defaral bu ma ko ne waa SARS mënoo jël yëpp da ngay jox yeneen nit yi ñu defaral la ko bi ne man maa koy defaral suma jëkkër mu nekk li nga xam ne moom am na si right tamit ne moom mooy defaral jëkkëram li nga xam ne mooy business bi Kawsu waaw it's obvious soo dégloo li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaram dafa nekk mbir mi nga xamante ne lu am solo la but man lu ma si gën a underline mooy like lu ñoo wax di topic sentence on the whole discourse on is gom-gom gis nga life comme li ma wax rek bul gom ne nit ñi ñooy tax nga ne déedéet most of the time kuy gom ne nit ñi ñooy tax nga ne fu nit ñi bugg nga dem foofu ngay dem wala sa soo fa jublu di nga jékki-jékki ji sa bopp nga àgga foofu noonu benn si li nga xamante ne moom mooy from school si jamono bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi am aspiration pour doon leneen jamono boobu la am aspiration pour amee li nga xamante ne moom mooy liggéeyal boppam gom-gom boobu dafa raar ci li nga xamante ne moom mooy nit yi réew mi rawatina si wàllu jigéen mooy ne sometimes dañ dee bugg a shortcut mooy bugg a faatee la aaga and loolu daf ñu dee yóbbee to a point bi nga xamante ne even su fekkee ne si relationship la danga dee yaakaar ne di male folk moo war a defal di female folk mooy góor gi moom moo war a jox wala defal ki nga xamante ne moom mooy jigéen bi gis nga nit soo amee gom-gom boobu du la dee allow pour nga xelaat outside li nga xam ne moom mooy lu nga àggale think outside the box du la dee allow nga xelaat lu bari benn time dama doon am ko ma doon waxtaan ma jox ko benn funny scénario and then ñun ñëpp ñu rey and then we move on ma ne fii dangaa bokk ak nit ki school ngeen jàngandoor bokk di same grade soo leen am sometimes mu am better grades than you still mu yaakaar ne yow soo ko waree génnee to a restaurant wala moom mu invite to a restaurant yow yaa war a fay gis nga loolu non it's a very funny culture bi nga xamante ne gis nga pour man dafaa tax jigéen tayal and jigéen war naa mun a tey invite góor mu yóbbu ko restaurant fere ko du ñàkk a fu la góom sa boppal xam nga loolu lan la moo asi góor googu noonu du la yab ba su naroon a nam leneen ci yow lu dul fu la sax dafa ne kii moom su ma ko xoolee mu wax ma suma boppam mais nañ ko bàyyi xel ñun in our Gambian societies xam nga léegi-léegi ñu wax la mbir yi nga xamante ne nit ñi duñ dee xool what are the scenarios au situation jigéen su jàngee ba mu am yeneen mandat maxaamay du sëy déedéet góor yu am fu la bugg a jabar bu baax dañ leen a takki waaye góor bi nga xamante ne dafa ut li nga xamante ne moom mooy jump and pass su leen a xool dafa ne
kii moom su ma jublu si moom mu wax ma suma bopp. and these are societies yi nga xamante ne ñun ci lañ nekkee so loolu lim laa wan ne moom benn la ci nit ñi nga xamante ne teel naa am gom-gom boobu mu xuus. waaw jàppale mënut a ñàkk si life waaye amal gom-gom te paree xuus. soo xuusee soo jaalee even su fekkee ne nit moo laa jox baaraam wala jox la loxo nga jaala. waaye saa yoo jaalee di nga ne man maa defal li suma bopp. moom situation am is a clear example. tey jii am na yenn organisation wala institution yeneen bérébi liggéeykaay yi nga xamante ne su foo rekkoon ne foofu la doon liggéey jaar-jaaram ni kon tey liggéeyam dafaa yàqu. waaye moom gannaaw jaar-jaar boobu noonu liggéeyam dafa éegi jóge ko foofu it. because gis nga olof daf dee waral faral di wax ne siiw du jàmme borom ma ne léegi siiw ibi bunte xéewal bi nga xamante ne ñàkk a siiw ibiwu ko. so foog ñu nangu ne. li nga xamante ne moom mooy business am bi di SARS siiwoon na ñu bëri xamoon nañ ko waaye jaar-jaar bi dafa gën a yokk a siiw li nga xamante ne moom mooy business am bi ba tax na tey loolu daf ko gën a jox beneen fit mu am yeneen i mbir yi nga xamante ne ñeme na koo def loolu nag suñ ko waxuñ ne na jigéen ñi dem defi naka su dul noonu déedéet non foog ñu leeral ko waaw foog ñu leeral ko waaye li mu bugg a pour ñu understand rek mooy ne jaar-jaar in life gëm sa boppam moo la ci dee mun a génne am na kim doon moom si boppam gannaaw jaar-jaar boobu mu fay forever ba kenn du ko tuddaat waaye am na gëm-gëm ne lii jaar-jaar la after that life has to continue and for the fact ne life has to continue moom dafa toog raba yoon bi nga xamante ne ci la moo jóg ba bu mu ci jógee dafa ñëw continuer life am and today du ma ne alhamdulilah ba at least to a certain degree bëri na ñi nga xamante ne moom mooy ñun ñuy xaar weer yu dee ñeewuñu waaw so loolu lim laa woon rek mooy góom-góom mooy everything but also ci biir góom-góom boobu na nit ñi teel di am li nga xamante ne moom mooy ay stepping stones doomi aadama foog nga nangoo am éguwaay waaw loolu moom kenn mënul koo war a bañ gis nga ci éguwaay yooyu noonu na nga am sa plans ne even ñuy receive monthly salaries nañ sóoraale ne lii nii tey jii bés bu mu doxutee wala bu fekk mu ngee dox sax war naa waajal suma bopp li nga xamante ne moom mooy retirement fu ma daaneelee mooy benn tay ma ngi doon waxtaan ak benn nit mu am lu ñu doon wax about like old folk bi mooy lu tax kilifa yi duñ dee bëgg a retire dañoo retire jël contrat ma ne ko parce que waajaluñ ko te gis nga olof daf dee faral di wax ne ku iñaanee sa ndono sa dee ñaaw léegi-léegi du dee nekk sa iñaanee sa ndono de léegi-léegi daf dee ñàkk a waajal sa ndono soo ñàkkee waajal sa ndono mun nañ koo jaawaarle iñaanee sa ndono parce que yow jamono boo war a joxe léegi yi nga bugg a jamono boobu noonu doog a fooxaarti li nga xamante ne moom mooy li nga bugg a denc du dem kon comme ñun ndaw ñi rawatina di younger generation nañ di waajal seen bopp si jamono bu ñoo dem school ba suñoo dem ba di defal nit liggéeyam ñuy see am weer bu dee nañ am luñ lijjantil seen boppam moomale ko rawatina si jigéen ñi parce que benn gis nga góor pour mu jox la cër su fekkee ne cash power jeex na nga jënd cash power dugal mu ñëw nga ne ko cash power jeex na man maa dugal mu ñëw mu joxe dépense waxuloo ko ne dama yokka de mu yokka bi moom si boppam muy toog di añ mu leer ko ne lii moom li ma joxe am na li nga xam ne moom mooy fa yokka te xelam dal ne ki nga xamante ne moom mooy ki ko yokka ñaxaam moo ko jox fiiraange du fa jóge li nga xamante ne moom mooy yabeel du fa jóge waaye gis nga su yaakaaree ne mënu koo am rek daf koy commencé di méngale ak mbaadu Kawsu moo ko jox mbaadu Lamine moo ko jox mbaadu Moustapha moo ko jox te su boobaa bés bu mu rombee ba gis lu nuróog takkandeeri góor ci booram mu ne góor nii la kon yooyu noonu war nañ ko mun a waxtaanee gannaaw bési jigéen ñi la te ñoom seen jàmm mooy ñun suñ jàmm te ñun suñ jàmm ak ñoom seen jàmm mooy jaami réew mi te jaami réew yi mooy li nga xamante ne moom mooy jaami àddina kon nañ leen waajal ci njekk ak teranga loolu lu am solo nañ leen waajal nag si njekk ak teranga kookoy Sainabou Mbye nag gis ngeen ne lu mu wax foofu te lu si gën a neex nee na moom bu mu nekkee kaso bu ñu ko bàyyee sax am na ñi nga xam ne moom moo fay fu ñu jénnee ñooñu ñi nga xam ne jigéen ñu fa nekkoon am na ñoo xam ne ñu bëri ñu nga xam ne moom moo jël fayal gaa yi ñu jénne leen mu nekk li nga xam ne nag moom duggam kaso am na loo xam ne mi ne def si jàngee am na ñoo xam ne jénne na leen bu ma ko laajee na ko saas lan nga foog ne loolu leen war a jàppale jigéeni réew mi mi ne moom du ñëw ne jigéen daf laa jox xaalis na la am dama start waaye boo ñëwee dafaa toog mu wax ak yow waxtaan ak yow bu jigéen xeeb ibin gerte saaf sa dama nga jaay ko ngay door benn noonu ngay defee nanka ba am li nga bugga waaye xam na comme suma maasi moom dañuy wax ne tif lak man daanaa dem dinaa dem am lii dugga si pileen ba def yële dinaa dem defi suma business te nekkul nag ñëpp la yàlla wax ne da ngeen di dem dugg pileen suma maasi moom mooy loolu kon ne ñëw nag ko koy Sainabou Mbye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax madame Diafal ak du ko nuyu di nuyu seen waa SARS ñoo ñëpp ñu fa nekkoon lak manager bi ak
ñu fa nekk ñu ñun Thierno ak gars yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax mun nañ ñëw rek ñu dem seeti suñu beneen bi nga xam ne moom leen amoon dem fekk ji ki nga xam ne muy kenn koo xam ne suma sista bopp la kooku damay kontaan bu baax a baax su tey su ne Dieye Ndiaye lu gën a tax ma dugg si kansulo bi kooku bokk na si mu nekk ki nga xam ne jàmbaar la te bokkuñu political party waaye dafa nekk jàmbaar nekk jigéen bi nga xam ne jigéen ju man góor nekk foofu si Bakaw ba pare mu nekk jigéen bi nga xam ne mooy député mayor fii si KMC muy Binta Diané Diallo ñu dem seeti ji Binta Diané Diallo te ñëwaat si suñu biir plateforme bi. fii KMC boobu on the 9 on the 10 on the 11 la parce que suñ gars yu war a jóge US dañu xarale tuuti moo tax génn mu woon parce que time bi dafa war a dem nañ si media yi TV te wane ne KMC this is the first time ñu ngi organise Lumo in KM te ñoom rek ñu ngi collaborate ak GYCC ak FKF ñu ngi colla ak KMC si boppam as the deputy mayor ñu ngi lisa agricultural committee yu fi nekka member si suñ farmers rep sa jigéen la waaw farmers rep fi jigéen la am na jigéen councilor boo xam ne am na 7 jigéen jàmbaar ñoo xam ne ñu ngi KMC nit yi yan ñoo seet si loolu waaye ñun fan la nit yi di ñu óolu mooy ñuy advocate di support women activities te loolu ñu ngi koo def KMC ñu ngi nii ak suñu women councilor bu fi nekk ñu ngi koo koolee kii naka la tuddaat women rep from women's bureau bu ñu waxee ne women's day la ma ne leen bii koy man may jël responsibility ma mee soone council def yëpp te loolu def nañ ko ba pare ëllëg rek maa ñoo ñu jëndal asu bi ñu teg fa ñëw KMC man maa ko liit ma ne na bii moom KMC jigéen dañu war a gis seen boppa lii la affaire jigéen su ñëwee rek nang si góorgóorlu nga taxaw yi fi jigéen la parce que jigéen dañ fiy torop waaye dañ bëgg a gis seen boppa loo xam ne jigéen yi am fa léegi sooy def loolu di nga am jigéen yi nag moo tax ñun through the farmers rep ñu ngi ko ooyee Bine Maro ñun indi nañ cold storage indi na cold storage boo xam ne mu ngi Serekunda marché indi na benn boo xam ne mu ngi women OS ta ñuy jaay yoxos benn bi ñu ngi ko install Bakaw women's garden boobu tam mu ngi fa maa ngi amee benn projet sax maa ngi ko tooga 7 million projet boobu tam mu ngi si yoon bi boo xam ne ñu ngi ko war a implement pour affaire jigéen ñi women pharmacy nag dañ leen war a dooleel pour affaire yi marketing moo tax maa ngi doon advocate affaire storage am na benn ñaari projet waaye su ñoree rek dinaa leen wax boobu tam wax site jigéen ñi la pour within KMC parce que ñun tam dañ am domaine duñ dee mën a génn waaye dama bëgg lu may def rek KMC jigéen ñi ñu ngi am nañ xale tamit ñoo xam ne ñu ngi to entrepreneurs moo tax mag indi GYCC pour collaborate ak Women First Foundation ñooñu nekkuñ fii ñoo ñu ngi outside US waaye tam ñoom tam ñu ngi ñëw pour loo xam ne maa ngi yëngatu rek jigéen yi ci seen boppa parce que yéen xam ngeen ma di last 5 years waaw councilor la ba léegi councilor la parce que waaye ba léegi maa ngi try deputy mayor la mu ngi mel ne fii ñaari mbaxana laa am dama dee doxal bii ma doxal bii waaye ba léegi rek ñu indi jigéen yi together ñu gis ne benn lañ di nga bés buñ supportante ñu ni yëpp bés boobu dina saf de dina saf trop pour ñeneen ñi moo tax ma ne moo tax ñu ku nekk koy ut njiit rek da ngaa dem si jigéen yi jigéen su la bootee doo daan te amuñ fekk fuñ nekka dañ dee wane ne fii lañ nekka moo tax dafa important trop ni mun nañoo nekka different political parties that's our right loolu koy baax na trop because everybody has right to join any political party waaye at the end ñu gis ne ñun yëpp jigéen yi Gambia lañ xam nga Gambia muso ilo dulale beta jël ba daf ko dee woy ibe kunkote ma da kote be dinia moo tax ñu naan ne we are the central caretaker of the family dañ dee try suba teel soo fi ewee 4 o'clock jigéen yi Gambia nga gis leen si naako yi si faro yi loolu yëpp pour seen njaboot yi soo jigéen seen taxawaay Gambia fii important na torop ñu ngi try de parce que jigéen boo gis da dee doomam rek la dee xalaat ak njabootam yi moo tax jigéen dañ ko war a fonka foofu laay duggee la jigéen foo ko gis nag doomam lay xalaat ak njabootam ak kiram ñu xam ne yow yaa nekk councilor Bakaw ba pare nekk député mayor fii si KMC nga nekk housewife nekk jabar nekk yaay noo mu ne balancer jabar sa kër ba pare ñëw nekk councilor député mayor macha allah noo mën a balancer ñaari liggéey boobu mbaa loolu jigéen la waaw loolu yàlla moo ko may jigéen loolu mun nañ koo def dañ dee jël different responsibilities
dangaa gis na suma eewoo suba teel dama am pour toogal suma doom yi pour lunch box bi ñu defal leen lekk ñu dem su ma ñëwee tam nekku ne yëpp nga dee jox fóotkat nag lage-lage yow tam nga defal yu sew yi parce que sëy moom foog nga sëy waaw sëy moom mënuloo bàyyee ñëpp si liggéeykat bi loolu mënut a dem waaye léegi tam yow tam loo mun yow tam yaa ngi koo def during weekend foog nga créer sa boppa time yoo xam ne dangaa def sa responsibilities loolu ko duñ ko ñaakaa def mun noo jël lépp sa jëkkee ñëw Fatou kaay tegal ma añ ka déedéet léegi-léegi su ñëwee te yow tam non solo rek nga try nga tegal ko ndox ak loolu noonu ak defar ba mu baax rek ngeen xoolante loolu tamit sëy bi gën a dëgg waaw loolu moom nekk na mu nekk loolu yéen a ko dégg loolu la sëy bi gën a dëggan ndig dañuy wax ne most of the time ñi nga xam ne ñoo téye li nga xam ne mooy place bi pour ñu mën a nekk seen sëy di sëy du yomba ndig duñ toppatoo sëy bi liggéey bi leen ni gën a toppatoon sëy bi ma ne xaaral su ñëwee nag comme que dégg nañ ko dinañ ko laaj li nga xam ne mooy suñu honorable bu ñu xool moom bosam gérer na ko téye na ko waaw téye naa ko léegi-léegi sa nit yi suñ ñëwee suñ kee ñu ne kii mooy député mayor dine wax ne waxuñ kii de ñu ne député mayor ma reeb parce que léegi-léegi dine ma fekk maa ngee weer waaye maa ngee bale maa ngee def dara so dangaa gis ne position bi warut a tax tamit doo mun a def sa responsabilité baax na si tamit waaye su ñëwee dama leen dee wan ne is same and same there is no different place warut a tax nga bàyyi loo war a def si néeg bi tamit waaw moo tax dañ war a def suñ see bi gën a neex mu gën a baax baax na si waaw tey lan la nga foog ne moom leen war a def jàppale li nga xam ne mooy jigéeni réew mi jàppale leen li nga xam ne ñu gis si seen bopp ñëpp xam ne ne ñun si Women's Day digga la lak àndaat suñu biir programme bu leen fàtte ngi seetaan li nga xam ne mooy Star TV di International Women's Day di programme bi nga xam ne moom lañ jàkkaleel jigéen yi lak jigéeni réew mi ñi nga wax naa leen ne jigéen ay yaay mooy jabar mooy ki nga xam ne mooy biir mooy wasin te mooy nampal kon jigéen li nga xam ne lu jara bàyyi xel la moo tax lu waaye di def lak war nga bàyyi sa xel bu baax a baax xam ne yow yaay kan mu nekk li waaye yàlla bu defoon ca yàlla bu defoon góor war a biir ba kaw si biir ma jël off rek noo pale wax nga ma li ma jaxal bu la ñu tooñ nag tay suñ poosay nampal nga naan ne jigéen ay nampal xay tay suñ poosay nampal ñu war a toog la ñu ne MD biir 9 months jaay foog ma may ko waaw jërëjëf man lépp si war a biir non loolu kaala mais su ma boos ngay tooñ nag sama ñaari boos yi asal ku war a biiree yaa ngi tooñ nag moo biir boo xam ne dañ koy tegaale lopitaan du ko teg everyday lopitaan di moom day feebar nag mu nekk jëy bàyyil tooñ waaye député mayor lu mu wax am na solo and then gis nga si waxtaan bi lu ñu doon junja député mayor si boppam xuus na si soo xoolee li nga xamante ne moom mooy ay jigéen ñu yaatalal la mënut a dem yëpp waaye understand nañ ko loolu lim laa woon rek gis nga in life soo amee góom-góom ne yéen da ngeen war a mun a dem da ngeen a demandoor waaye soo amee góom-góom ne dañ la war a yóbbu suñ la yóbbu da ngay ngurumtu da ngay nekk di def li nga xamante ne moom mooy ay naka su dul noonu and loolu moo dee asi xaat yi bi mooy ñaaree di mandaayam mu nekk ki nga xamante ne amoon na góom-góom bi ne nu métti métti te xam nga lu si gën a métti mooy góor la taxawaloon yaa ba gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñooy ak jigéen ñi ñoo jëflanteel mun nañu noo toog ne ok kii buñ ko doon taana councilor rek la woon su demee foofu noonu mu nekkutoon starté wutoon as a deputy mayor suñ bàyyi xel history dañ dem bi li nga xamante ne moom mooy si njeexital bi seen mandat bu njëkk bi si la doog a nekk li nga xam ne moom mooy deputy mayor su ko jigéen ñi iñaanee woon du dem waaye jigéen yooyu ñoo ñëw bootaat ko roganti ko ba li nga xamante ne moom mooy tey jii mu ñëwaat mu dooraat li nga xamante ne moom mooy mandat bi as député mayor ñu ñaanal ko en bi oyof ci moom ba pare yàlla jàppale ko en bi nga xamante ne dina dem ba mu ko àggale ci jaama parce que li ma dee wax rek place yi ndénkaane yii nii ak ut soxna ñoo em yëpp yaakaar a ko umba kon fekk nit ñi dañuy am yaakaar yal na li nga xamante ne moom mooy bu seen yaakaar tas waaye yàlla nga xamante ne moom moo amee li nga xamante ne moom mooy ku dem moo la yóbbu te li nga xamante ne moom mooy kum jàppale mu oyof ci yow yal na ko yàlla jàppaleel en bi waaye li mu wax lu am solo la jigéen ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy jigéen ñi moo jëflanteel nekkul jigéen ñi ba kaw rek because député mayor moom moo nekk li nga xamante ne moom mooy ku toftal ci mayor bi use opportunity bi gërëm ki nga xamante ne reach out nañ try nañ pour am ko waaye yàlla dogal li nga xamante ne moom mooy li ko soob ba mënuñ ko woon a am mooy ki nga xam ne moom mooy di mayor of Banjul yooyu lim laa woon rek mooy ne yii nii lu jar a bàyyi xel la in KM am nañ député mayor
waaye ñu ne jigéen ñi waruñoo nekk rek di deputise in Banjul ñu def fa li nga xamante ne moom mooy mayor moom it mu nekk ci li nga xamante ne moom mooy ñaareeli mandaayam te góor ñi naam bokk nañ ci li ko fal waaye jigéen ñi taxaw nañ ci béy nañ ci seen waar bu yaatoo so ñun façon yi lañ gis bugga mu bari bi nga xamante ne ëllëg ak si biir mu yomba ñun bu ñoo gën a nekk xale jigéen ñi si areas yu ñu leen daan gis was in the teaching field mooy ci wàllu jàngale and lu ko waraloon mooy because jàngale dafa am lu bëri li moo def ak li nga xam ne moom mooy yar and then foofu lañ daan gis jigéen ñi waaye ñoom tàccoog fecca rek lañ daan gis ci li nga xam ne moom mooy politique waaye léegi gis nañ li nga xamante ne moom mooy ñu ngi jël li nga xamante ne moom mooy di front line am nañ li nga xamante ne moom mooy di CEDEAO am nañ li nga xamante ne moom mooy di Mobutu protocole yii yëpp ay charte téere yi nga xamante ne yuñ taalif la ci gox bi ci sub-région bi tey jii ñu ngi ko jëfandikoo ñu gis ne Gambia desut ci gannaaw kon naam ñu ngi sargal li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi si bés bu ñu leen jagleel Gambia dafa bokk ci réew yi nga xamante ne tamit dafa am jëm kanam ci wàlla boobu te loolu tamit fu ñu jaar wax ko because bokk nañ ci réew yi nga xamante ne teel nañoo am li nga xamante ne moom mooy vice président bu jigéen am li nga xamante ne moom mooy speaker of the national assembly mu nekk jigéen te suñ ko xoolee by hierarchy gannaaw président vice président bi la gannaaw kooku li nga xam ne moom mooy speaker so suñ amee loolu ñu ko wër yëpp ñu nekk jigéen léegi xanaa gën a xuus yaatal bañ am li nga xamante ne moom mooy di states number 1 mu nekk li nga xamante ne moom mooy jigéen xam nga boobu nag lan moo ma cee neex su diwbaa dafaa nekk li nga xamante ne moom mooy first ladies conference suñ amee kan mu war a teewal Gambia loolu rek a ma si jaaxal waaye dina nekk li nga xamante ne moom mooy loolu rafet la waaye loolu yëpp ñu ñambaas ko rek ci li nga xamante ne moom mooy bés bi pour wane li nga xamante ne moom mooy doole bu mu am waaye nag tamit fu ma jaar nag wax ni tamit jigéen ñi nañ gën a yaatal ci wàllu nampale bi parce que Dieng Ndiaye moo ko wax fu ma jaar dugga si déet non xam naa ne ñun góor ñi nag fu ma jaar jàmbatal leen am na ñu ëpp ci góor ñi fu mu nekk nii ñun dañ gis nga góor mooy jënd pampas góor mooy jëndal Kawsu tey nekkul ba si góor yi tey ba si jigéen ñi la jigéen ñi la waaye nag soo leen demee ñun ñoo dem soo fu jaar boobu it ñu wax ko tamit gars yi bàyyi ko xel gannaaw yéen ñi jigéen ñi ñaax leen jigéen ñi ñu li nga xamante gis nga nampal dafa bokk ci wér gu yaram te ñeena te ñu ñoo nampal bañ a nampal doom yu jigéen lañ te ñooñu mënuñoo teewal fii seen boppa jooy ba leen man ma jooyal leen fii xam nga ñaata jigéen mooy jën a pampas di jën a seral ak di def yooyu ak bëri nampal leen jigéen yaa ñoo yore kër yi waaw loolu moom gëm naa ko waaye nampal leen man ñàkk a nampal bi rek lay wax de ma ne ñu ne nampal leen liiri yéen a ko dégg noonu la mu nekk ki nga xam ne mooy Binta Diané Diallo la nekk nopp nag akon na baate Binta Diané mooy li ko war donc mu ne ma Binta Diané Diallo Kunda ma ne ko kay mu nekk ki nga xam ne muy am projet ki nga xam ne moom lay defaral jigéen ñi mi ne mu fi war a def li nga xam ne mooy luuma foofu si KMC te gaay mi sax ñu war a ñëw mi ne ni ki si week bii la gaay war a jugee Europe ñëw ay ñi nga xam ne ay tubaab leen ñoo war a ñëw te luuma bi ñu ngi koy defee foofu si KMC te ay jigéen leen jël tam ñoo fa war a liggéey mu nekk li nga xam ne mu ngi koy di mu ne liggéey ak jigéen ñi ba pare am na yeneen projet yoo xam ne mi ne mu ngi ko war a def yooyu yëpp bugg koo wax mi ne ndik bu ñëpp xamee fi ngay dem doo àgg moo tax yooyu daf ko bëgg a tegagum noonu la teg ko waaye mu nekk ki nga xam ne jàmbaar la bu ma ko laajee comme stigma yi xam ne moom leen di jigéen di daj ak yooyu yëpp mi ne ma jéem man dund ma ko ndik man dama ñëw nekk ba kaw am ak ñëpp jàmma mi ne ma xasteyee ak yooyu mi ne ma man xaw ma loolu dund ma ko ndik man du ma xas kenn mi ne ma dinaa campagne def yëpp te du ma xas du ma saaga du ma wax kenn moo tax tey ñun ñëpp ñu nekk jàmma mu nekk te loolu su ko waxee nag man damay wax ne digga la ndik ñun nekk nañ si benn société boo xam ne métti na pour yow nga nekk jigéen jiite place nga toog si place boobu jiite waat foog nga am gëm-gëm gi man lu may wax la ne man I love myself man dama proud si suma boppa suma pata bii moom saa yu nekk mu jox ma ko dama pata jee pata noonu la ma ko saa yu nekk dama jee pata noonu la ma koy def ma ne ko man doon pata jongo ma nag pata bu ma bugga tey dangaa gis ne tey ñun Gambie ñun suñu boppa stigma yi ñun ñoo koy doore si kër gi tey dangaa toog nga rëy ñu ne la yow da rëy nga dem uti garab buy wàññi nga làppa ñu ne la xanaa da nga feebar soo tuutee ñu ne la da nga làpp yow de yow noo raagee da nga waw de nga dem uti ji yaram léegi yow man damay wax ne man dama teel a noppal sama bopp xam naa ne yàlla lii na ma bindee dama rëy mënumaa def sol lu Mariama dem sol tey Mariama mun na ñëw am ki nga xam ne
dina ko may ay 50,000 may ko 100,000 ndik moom Mariama nu mu séeboo nu mu nii noonu la bëgga man dama pataa mënuma am ku ma may 50,000 déedéet yow tam am na ko bëgg sa waasi léegi da ngay teel a xam sa bopp nag xam ne man lii la nga liggéey fas yéene ñafe gëm sa bopp xam ne man lii la affaire si xel la pata bi su ma toogoon saa yi mu ñëwee la si kaw si dama jee pata ma toog ne man mii man de dinaa rus a jéera waaye saa yi ma ko xamee ne ko duuf këleen dégg saa ko pomme de terre romb ko dem suma yoon suma doom bi saa yi ma gisee dama jee duuf këleen dégg ma ne ko saako pomme de terre min ma waa yow moom saako pomme de terre nga ma romba dem mu nekk li nga xam ne la may wax gars yi ne leen ne neen jée na man du ma rus wane suma boppa yaa xam jàng nga wala jàngoo place bu député am tey ku jàngut sax mun na faa dem tooge ji fit la dem ba ma tegalee ma làkkal la ko ba mu saf ba ñu na kawsu te xam na jot naa la benn I love myself I'm so proud of my tey Omar xool leen li Yàlla dogal yeah I mean coming back to the deputy mayor foog naa li nga wax ne comme ku am jom la ku am jom te ku gëm boppam la because for me am naa interview ak moom I think twice and then I have seen that in her bi ma ko laajtee comme like what makes you think ne di nga winaat election bi mu naa ma ne man dama gëm suma bopp xam naa li ma mun te liggéey naa you know si nga xam ne comme like façon yi nii ñun surtout ñun ndaw yi dañ dee jàng si ñoom lu bari loo xamante ne comme like dañ war a gëm suñu bopp dañ war a focus you know soo nekkee si place da nga war a focus and then do your duties as expected of you and then you know as time goes on di nga get to that level comme te tamit seetlu naa leen moo nekk ne jigéen soo ko joxee place pour mu jóge foofu noonu def dee jafe because soo ko joxee place def ko dee you know def dee jël everything mu def ko si focus liggéey bi for example nañ xool mayor of Banjul mu ngi nii wii naa na beneen you know second term am bi la nekk nañ xool kii di National Assembly moo nekk Banjul South honorable Fatoumata you know Njie waaw Touma Njie second term maam la nekk foofu noonu so all this daf laa wonal ne comme like jigéen ñi am na jigéen ñi jàmbaar yoo xamante ne ñu ngi liggéey te dañ bëgg a réew mi moo tax ñu nekk foofu noonu di liggéey despite all the comme li nga wax stigma bi comme lu leen dee wax yëpp mais yow for exemple dégg nañ ñu wax ko lu ne waaye still now mu foofu noonu mu ngi xuus di dem di ñafe di liggéey ñun yëpp gis nañ lu nekk di def su nekkutoon liggéey time bii nii jóge na foofu noonu and then lu si gën a lii moo nekk comme suñ dee contest ñoom ak góor yi ñoo dee contest waaye li ngeen wax jigéen ñi dañ leen doole because ñoom tamit dañ wanal jigéen ñi lu tax ñooñu war leen mën a dooleel so these are very very important things waaye tamit still now we will continue to advocate for you know women to be in leadership position let's empower women let's not just you know be lip singing about women empowerment comme Fatoumata Touma Njie is woon na benn bill si National Assembly bi pour comme like jigéen ñi mun a gën a am you know more seats in the National Assembly because so certainly it's very sad in the National Assembly out of 50 how many seats 53 seats only 3 women lañ elect ñaari dañ leen nominate what does that tell you and then bill boobu noonu buñ ko isee si National Assembly góor yi ñoo fa dominate moo tax ñu trust ko out so what does this tell you ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jàppale jigéen ñi ñoom ñoo nekk foofu noonu dañ amee kaddu so ñooñu suñu jàppale wul so it will be very difficult because su fekkee ne am pretty so su fekkee ne jigéen ñi ñoo opposé National Assembly bi bill boobu noonu dina doon jaala but mënut a jaala because nekkuñ bari wuñ foofu noonu they were just 5 time boobu noonu tamit so I think it goes back to ñun yëpp nañ jàppalante let's vote for our people let's empower people and then even cabinet ñaata ministers ñoo nekk ci cabinet bi but we have only 5 or 3 we have only 3 ministers ñi nga xamante ne female la these are not elected positions these are appointed so why lu tax xanaa góor yi am nañ fi jigéen yoo xamante ne jàng nañ mun nañoo yóbbu liggéey bi te suñ lañ doon joxoon comme these ministerial positions they would have delivered but why are we not giving those you know opportunities ñu ngi wax ne jigéen ñi waaw comme amuñ confidence bi and all that but foog naa comme kaw su waxoon na ko buñ starté programme bi moo nekk cultural belief bi comme jigéen da nga war a nekk si kër bi jigéen yow si kër bi rek nga mun a nekk foofu rek nga mun a you know toog nga gérer foofu noonu xam nga loolu noonu mu ngi si ñun ba léegi so how can we change that yooyu noonu I think it's very important dañ war a you know talk about those things wax nga fii nii fii these international you know laws yi nga xamante ne ñoo nekk di protect rights of women di Maputo protocol di CEDAW yii ne yëpp ratify nañ ko di Gambia
even the Beijing convention bi lii nañ ko ak tamit this SDG 20 30 yooyu noonu yëpp we are subscribed to it but are we really seeing that because Gambia nekk na dëkk boo xamante ne the moment ñu start du realize ne ñu ngi make progress ñu delloo ñu gannaaw for example let's talk about this FGM comme gisuma lii but we have to talk about it because all these are issues te jigéen yaa koy jànkuwanteel exactly jigéen yaa ngi koy jànkuwanteel so gis nañ ne loolu noonu am nañ loo boo xamante ne dafa ban FGM why is it coming back at this time ñun yëpp umpale wu ne ok ñeneen ni man du ma wax si loolu because suma xam-xam maacul si fi islam and all that lu mu wax ak lu mu waxut loolu man du ma si wax waaye tamit dañ war a recognize the fact ne health conditions medical wise it is harmful mu ngi toroxal jigéen ñi am na ñoo xamante ne sax ñu ngi lose seen life si ñu ngi dee si loolu noonu yëpp naa dañ war a consider all these things buñ indiwaat loo xamante ne dañ ko baanoon still now I believe ne am na ñoo xamante they are still doing it ñu ngi koy def ba tey sax exactly lii ay métit yoo xamante ñu ngi ko teg si jigéen ñi te jigéen ñi ñi nga xamante ne ñoom dunda nañ métit boobu noonu still now they live with those consequences ñoo nekk di génn di wax ne ñun lii moo ñu metti lii lañ teg si ñun ñi nga xamante ñun antanuñ ko ba still now lu si gën a metti mooy góor yi ñoo dee ñëw di wax ñi nga xamante ne they have no experience even ñeneen ni sax am nañ experience xam nañ what is doing to women but still now they just feel like ñoom lii daal dañ ko war a continuer so these are things yi nga xamante ne we have to talk about it these are things yi nga xamante ne we will continue to advocate for it to stop because jigéen yi am na métit yoo bari yoo xamante ne ñu ngi ko jànkuwanteel te saafaral luñ ko te dañ ko war a saafaral su fekkee ne bëgg nañ réew mi dem si kanam looloy wax waaw bëgg a yokk suma kàddu rek ci loolu mooy li ma doon wax lu ëpp si jafe-jafe yu jigéen ñi dee jànkuwanteel seen moromi jigéen ñoo leen ko dee teg suñ xoolee taare bu gàtta ci li nga xamante ne moom mooy lu wala asi li nga xamante ne moom mooy ndax dañ ko war a repeal ndax dañ ko war a baanaan stop si jigéen ñi la jógee because suñ xoolee ay jigéen ñoo ko def ñu àtte leen teg leen daan li nga xamante ne moom mooy Supreme Islamic Council time boobu la si xuus def ci ñoom wala ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey Supreme Islamic Council def ko so loolu lim laa woon rek kon jigéen ñooñu suñ ko defutoon ba daan di am ni kon lu si du si doon xew so foog naa ne in as much as bési sargal jigéen ñi la nañ xool yénn ci lente yi nga xamante ne ñoom ñooy gën a sonal jigéen ñi du ko gis nga li suñ ko waxtaanewul dafa métti si ñoom ba pare ëllëg su demee ba mu toll ci fi nga xamante ne moom mooy legal ak illégalité la loi dafa tëddee njaaxanaay su aatee lim aatee loolu mooy xew te ci boobaa ñu xamul dinañ ne yaakaar ne ay jigéen ay góor ñoo ko nasaxal fekk déedéet ay jigéen ñoo ko xamba waaw ñoo ko xamba su loolu war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax man I keep making my position to say ne diine islam bi nga xamante ne moom la fi yonent yàlla Muhammad asi du lor kenn loolu lu leer la ba li nga xamante ne moom mooy jullit ñu ne su fekkee ne da nga lekka li nga xamante ne moom mooy soble xaaraan bul dem julli ji ci mbooloo parce que islam dafa bañ nga lor ñooñu mu jógee ko foofu mu ne su fekkee ne mbas jógee na fi comme laaj feebar jógee na fi bi nga xamante ne buy wàlle la nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fu mu nekk nañ fa toog ñu nekk feneen ñu toog fi nga xamante ne ak seegut pour li ñuy bañ mooy ñuy jóge ko fii walla ko foofu su fekkee islam mooy nangu cadre yooyu ak julli nu mu amee doole mu ne soo demee ba nga xamante ne mënuloo taxaw nga toog julli kon gëm naa ne diine boobu dafa ñëw pour yombalal nit waruta mun a basé wu si diine pour ne diine li nga xamante ne moom mooy dafa wax jigéen ñi dañ leen war a jongal by force ba tey ñu nga xamante ne ñoom ñooy nit ñi ñu ngi am firnde yu wér gestu yi wane ni ñaa ngi see loru loolu noonu man li ma wax ci li nga xamante ne moom mooy ñetti ponk yi nga xam ne yooyu laa jël foofu laa ko tënk am na nag ñuy wax naa ne xadis bi ne yonent bi mu ne suñ ko def nañ ko defee nii ñu ne boobu wérul am na ñuy taxaw di wax ne yonent bi mu ne li nga xamante ne ñoom ñori ñaari béréb bi jongukaay suñ laalee sangu set war na ñu ne loolu noonu foofu la ñuy basé wu dama ne man waxuma ne yonent bi waxut ko waaye li ma wax mooy yonent boobu noonu moom ñu gëmloo ne diine islam bi nga xamante ne moom la fi asi warta lool ba pare am na li ma laajte woon ma ne yàlla def na yonent bi si lu dund ci doomam ñëpp ay jigéen lañ su fekkee dañ ne li nga xamante ne moom mooy xadis bu sax la ba ñoom war nañ see sukkandiku pour def ko nañu kenn wax ne kenn ci doomi yonent yu jigéen yi diw lañ ko def loo te loolu nag man coow li lu mu bëri musuma dégg benn boroomi xam-xam bu ñëw ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomam bu jigéen bii nii jongal nañ ko waaye
dégg nañ si taarix ne li nga xamante ne moom mooy islam li mu waral li nga xamante ne moom mooy wan na ko ne góor su jongut seta matut jógee nañ foofu noonu ñeneen ñi ko link mooy méngale ko ak ki nga xamante ne moom mooy yonent yàlla Ibrahim loolu taarix lu ko ase fiiraange la kon ndax ñun dañoo fiire suñ doom yi so war nañoo mun a sukkandiku ci loolu waaye nag niñ ko bàyyee borom xam-xam yi ñu aate ko ñu am xam-xam yi diine dañ ko aate ci diine te bañ cee xool li nga xamante ne moom mooy parparlu parce que gis nga parparlu ci kaw àddina fi la yem ku nekk na nga xam ne bépp kàddu boo wax si yomal xiyaame dañ la ko xisaab te bàmmeel dafa xat so loolu suñ ko sóoraale duñ si nangoo nga wax ngir xaalis waaye duñ si nangoo wax ngir li nga xamante ne moom mooy tamit far ci aada ak cosaan ku nekk am nga li nga xamante ne moom mooy sa dëkk luñ aadawoo wala fi nga xam ne moom mooy fi nga juddoo luñ aadawoo waaye terewut am na yi nga xamante ne diine dafa ñëw pour génnee li nga xamante ne moom mooy jëfi aada yi nga xamante ne méngoowut ak moom mu génnee ko teg ko fële naam dafa sopp yi nga xamante ne moom mooy yaaxul dara ci diine waxuma ne jongal jigéen yaakaar na dara ci diine waaye su fekkee ne gestu wane na ne bëri na jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koo acc ci wér-gu-yaram jamono dox bañ gis ne bëri na jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi koo acc si léegi sëy kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax la mu nekk li nga xam ne programme bi am na solo bu baax a baax dañuy dem la xool suñu last vidéo bi la ñu ñëw xam naa ne daanaka waxtu bi xaat na bu baax a baax ñu am na ki nga xam ne mooy Ma Foundation Fatoumatta Jawara Ma Foundation for Women la ñu moom lañu dem ànd ak moom seetaan ñu ñëwaat la am suñu ki nga xam ne Iron Lady la muy jigéen ju man góor mu nekk ki nga xam ne kenn la si réewi Gambia mu nekk ki nga xam ne nag wax naa leen ne day teel a xëy na guddee wàcc na mu daray góor mu nekk ki nga xam ne lépp lu mu def lak wala lu mu am lak jigéen ñi moo ko tax a ñor tey nag ñu wax na tey la Women's Day la ñuy wis jigéeni Gambia yëpp Happy Women's Day wax naa leen ne mu nekk ki nga xam ne weer bi suñu weer la ñoo ko moom nag mu nekk li nga xam ne nag kuñ si ool ak da nga ñëw ñu xajal la si tey nag ñuy bàyyi kooku mu kenn koo xam ne suma yaay la suma rôle modèle la suma lépp la ñu koy bàyyi mu nuyoo wax ñu moom mooy kan. jërëjëf Jay Njie honorable Jay Njie. Thank you very much kontaan naa trop si fekk si bi ma Star TV fekk see tey mu nekk International Women's Day bés boo xam ne dañoo sargal jigéen yi internationally worldwide waaye kontaan si jéego yi Star TV jël di dem di fekki jigéen yi lii wane na ne Star TV fulaal nañ jigéen jox nañ jigéen cër maa ngi leen di ndokkeel di leen wax jërë leen jëf bu baax a baax jërë ngeen jëf yéen a ko dégg noonu la mu nekk woot bi nga xam ne bu ndaw la waaye ku defu dara du ko dégg kon ñu ngi koy wax moom tamit jërëjëf ñuy laajte kan mooy Fatoumatta Jawara Fatoumatta Jawara moo nekk jigéen gi toog Fatoumatta Jawara Gambian la Saraxule la maa ngi jóge ko URR last region of the Gambia yaroo Banjul Koyta la nga xam ne foofu household name la si Gambia jànge Roman Primary School Methodist Nursery Roman Primary Gambia High School judo Banjul judo Gambi Sara yaroo Afdaay waaw dëkk Banjul fii nag yéen a ko dégg noonu koo koy Fatoumatta Jawara ñu koy la Fatoumatta kañ la Ma Foundation tur boobu naka la ñëwee ak kañ la Ma Foundation taxaw Ma Foundation tur boobu mu ngi sooxee ko ci ma meaning yaay si Saraxule waaye tamit dafa nekk global meaning foog naa ñu bari dañoo use the word ma ba pare Ma Foundation ñu ngi ko initiate in 2017 Gambi Sara lañ defee woon launching bi ma use that opportunity bi rek waxaat Lady Sadio Mballo Barrow jërëjëf parce que dafa ñëwoon àndaa ñun si launching bi def 2 days ak ñun ñu nekk foofu noonu ak jigéen yu nekk ci area boobu noonu di URR xaasal si tamit nuyoo ak ñaan di leet Lamin honorable Lamin Dambo Diba moom tamit time boobu moo nekkoon minister of local government ak ñëpp ñu si jàppoon di leen sant di leen gërëm ñu ñëwaat la am suñu wax naa leen ne gannaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne mooy Fatoumatta Jawara kooku lak di ñu gën ko xam si Ma Foundation for Women lak
suñu maa ñun moom dañuy wax ne suñu maa tur boobu moom jox nañ ko ba pare mooy suñu yaay ñun ñëpp mu nekk jigéen bi nga xam ne jigéen ñi jàmbaar la jigéen bi nga xam ne damay wax ne ku boot bukki xaj boobu la mu nekk ki nga xam ne dafa boot jigéen ñi li nga xam ne 58 jigéen moom moo ko boot te maa doo dégg maa ne doo dégg maa wax dara bu ma ko laajee waaye maa noo mënee jàppee jigéen di ku nekk sa jukko la nga amee yaa ngi ko indi si moom mi ne ma jee suñu baaraam yi emuñu waaye soo bëggee tuba maalo bi dafay ànd ak yow nga tuba loo si bëgg a def sa loxo yëpp baaraam yi da ngay ñëw def nooy def mi ne ma noonu laay naxee nooy naxee sa baaraam yi noonu laay naxee nit yi ndik xam naa ku nekk sa jukko bopp nga amee mu nekk ki nga xam ne jàmbaar la muy di liggéey nag ak jigéen ñi di jàppale jigéen ñi maa emut lak fii si ob bi sax boo demee yaa nga gis na maa mu ne jàppale nit yi bu Covid bi jotee maa dafa dem fekk ji ñu nekk Kairaba Avenue foofu jaaykati cere yi jaaykat yi li nga xam ne ñooy gerte caafi foofu ku nekk jox na la dara nga am li nga xam ne moom ngay jàppee looy suturoo sa boppa soo demee si ob bi ñu ngi fa ibbi ay booxool bu sa mujjee lak mooy kër jarga bi nga xam ne dañ lay ibbi li nga xam ne food processing la ñu dem loñ ko bu yàggul mu te jigéen bi moo taxaw si yëpp du ko def mu nekk koo xam ne jàmbaar la moo tax suñu waxee jàmbaari jigéen ñi lak suñu xel day def si moom bu baax a baax comme Aunty Fatou daal ñu ngi ko jaajëfal ñu ngi ko wax ne happy International Women's Day because she deserves it comme she has been doing a lot for Gambian women. Me, I can attest to that. I have covered several of her events, and then it all has to do with empowering women. Tene could come women empowerment bu ndee dégga nii rek women empowerment moom def ko nekk di def mu ngi reflect nit ñaa ngi si njëriñoo comme am na training yu bari yoo xamante ne tam mu ngi ko defaral lii di jigéen ñi di leen jàngal comme noonu leen dee defee comme li nga wax rek recently ibena ay processing center fele si CRR right yeah so loolu noonu yëpp pour jàppale jigéen ñi la xam nga comme waxoon nañ ko fi jàppale nekkul rek dangaa génne xaalis nga jox ko ne waaye foog naa métier nga jàngal nit ki nga naan ko ne nii ngay utee xaalis loolu moo gën a am njëriñ ndax nga jox ko xaalis bi parce que soo ko joxee xaalis bi 2-3 days mun na koo lekk sax du lii but su amee xam-xam bi foog naa fu mu munta dem rek dina mun a jëfandikoo ak xam-xam boobu noonu so yeah it's really amazing to see women te tam buñ fàtte tamit jigéen yoo xamante ne ñu ngi si marché yi ñu ngi daan seen doole lum teel foo demee si marché di nga fa fekk jigéen ñi soo demee si géej gi waaw soo demee si géej gi tam dis gunjur ak tànjeeli fi ni jigéen ñi nga fa dee fekk foo dem jénjaay nga fekk fa jigéen ñi te nag waa dëgg neex yàlla ñu ngi def luñ mun waaye nag still now we just have to support each other yeah noonu yéen a ko déggal ak foog ñu jàppalante support each other lak kooku di Mariama Dem lak kaw si yaa déggal li nga xam ne moom la Ma Foundation Fatoumatta Jawara wax waaw loolu li moo wone rek ne jigéen doon jigéen taxuta doon yaafus parce que mënul naa xuus boppam mu jàlla mu yem ci waaye xam na ne comme niñ ko waxee rek soo amee fanweeri jigéen yu dem dafa nekk sagi jigéen soo amee benn jigéen bu dem dañoo ne mbàyyi comme su fekkee ne dem na ba moom yàlla jàppale ko mu bokk ci ñi nga xamante ne dem nañ muy xuus pour ñu gis ñeneen ñu bëri ñu dem su yàggee dafa mel ni luñ gis ci fi nga xamante ne moom mooy lu ñu ooyee di Western Wall mooy bëri bi nga xamante ne ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñ doom yi ak li nga xam ne moom mooy suñ mbokk ay fuñ bëgg a dem di li nga xam ne moom mooy réewi tubaab parce que initiatives yooyu noonu ñoom dañ ci yàggaat du yëngu dëgg la ñun rawatina réew mu mel ni Gambia ñun communal service lañ gënoon a xam ki li nga xamante ne moom mooy tey jii li nga xamante ne moom mooy social service yi nii so communal service ku am netetu asi ku am kaani asi ku am xorom asi ñu bokk mbaxal loolu moo xewoon ba léegi dañ gis ne evolution of the world addina dafa dem ba nga xamante ne dafa mel ni benn dëkk la so therefore li ñoo jàngee fii la ci lu baax war nañ ñu mën a jël lu baax yooyu def ko fii nii ñoom it lu ñoo jàngee ci ñun ci lu baax ñoom it ñu jël ko defee ko foofu noonu and loolu tax na ba nga xamante ne tey jii su benn jigéen demee mu jàppale beneen jigéen dem dinañ begin di xool li nga xamante ne moom mooy jigéen di moom li nga xamante ne moom mooy seen own business empires and loolu dina tax bi nga xamante ne xel dina rafet njorta ne kii de daf ko ñax a jëriñoo ko waaye su fekkee ne benn ñaar ñetta la dinañ la ne xanaa moom mooy kan so yooyu noonu dafa nekk li nga xam ne lu am solo la
but suñ xoolee beneen mbir mi nga xamante ne moom mooy mu ngi koo yëngu te ci biir li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi léegi nii moom su boppam mu ngi koo wax mooy dafa nangu ne nit su la nit xaalalee yoon delloo ko njukkal ba ki nga xamante ne moom mooy Lamin Nambu Diba mi nga dégg ci li nga xam ne moom mooy si interview bi mu ngi ko tunda te loolu li moo wone rek ne nangu na ne am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci ñu puus palanteer bi ba ibeeku ba tey mu nekk bunta so loolu mënut a jàkk ci àddina waaye bul nangu ko la yóbbuwaale always fexeel bi nga xamante ne suñ la poussé yow it nga nangoo def sa kéem kàttan ba ëllëg di nga leen delloo njukkal waaye yow it di nga xuusal ñeneen ndax ñu tamit ñu delloo la njukkal te loolu leen gis ci moom so loolu dafa nekk li nga xam ne lu am solo la and man dama si jànge lu bari mooy ne bari na lu ñëw wax ñu ne Gambien si duñ dee célébrer nit mooy duñ dee gaaw a delloo njukkal waaye gis nañ ne moom wane na lu uute ak loolu parce que su ko neexoon amaana kooku noonu tey ñu bari xamuñ ko waaw understand ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko xam mënoon naa noppi rek na teg waaye delloowaat na njukkal wane na li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaram loolu dafa wane ne kenn nit ku nekk mun naa jaar ci loolu ba nekk fi nga xamante ne moom mooy fu mu bugg a nekk waaye tamit bul toog ne amuma munuma duma establish dara déedéet idea creativity conceptualisation lu am solo la but su fekkee ne dem na ba mu nekk rek luy njëriñ ñëpp la always dama dee faral di waxtaanee lii man lu tax fu ñu ooyee jigéen maa si de sa war a teew ñun part of si nga xamante ne moom mooy suñu school yi Joshua Ndangaan bii nii daf ci contribute significant role ñun suñu maire bi daf daan dem jéej jëli jën muy ñëw fayal school fees man foofu laa jàngee fay ñu bëri li nga xamante ne moom mooy ñu ma xam ci fii foofu lañ ko jàngee because jamono boobu dafa am lu ñu daan ooyee kaari ngoon jigéen ñi suñu enwaan seen paani jën di wàccee pour ñu fay leen jën daf dee ratax fresh jën soo ko enoo si paan bi dafa ratax mu daanu si ndox bi nga sóobu jël dafa am yenn saako yi nga xamante ne moom mooy time boobu noonu 5 kilos baag si sukur boo fa daan gën a nekka so yooyu nga dee amee nga def kon buum mu nekk nafa soo foree jën nga dugal ko foofu su demee ba mu bëri nga ñëw def si siyo su leen amee siyo ngeen jaay ko time boobu noonu am $10 and that takes you for a whole 5 days every day $2 nga yóbbu ko lunch but gradually dañ gis ne am na ñi nga xamante ne amaana dañ foogoo ne loolu dafa métti tey loolu dafa bokk ci li nga xamante ne lu ñu am loo jom ba ñu xuus ba nekk fi nga xamante ne moom mooy place yu ñu àgga some of this experience suñ ko siyaa pour nit ñi xam ne waajur bu jigéen suy góorgóorlu dafa yokk ñaar ci doomam daf ko yokkal cofeel ci waajuram bu jigéen waaye daf ko yokkal jom ne dama war a def pour tekki ngir wàllu suma yaay so loolu dafa nekk mbir yi nga xamante ne yu am solo la waxuma bu ñu yërëm waajur yu góor ñi waxuma waajur bu góor su coono du am li nga xamante ne moom mooy jom waaye African cultures Gambian society dañ gëm ne góor moo war a provide so suñ gisee jigéen buy góorgóorlu di njooli dafa gën a ñaax xale yi gën leen a fasloo jom te loolu moo tax ma yaakaar ne gannaaw bés bi jigéen ñi lañ ko jagleen te xam naa ne si njeexital bi foog ma gërëm kooku noonu ma ne xara tamit ma xuus wane jaar-jaar boobu noonu ñun ñu bëri loolu daf ñu marqué si suñu life bi nga xamante ne tey jii it contributed in making us who we are te loolu noonu fu ñu jaar ñu si kooku la muy suñu yaay ji la kon yéen a dégg lu nga xam ne moom la Kawsu fii ku nekk la wax naa leen ne tey boo jëwee wax sa yaay lu mu def la macha allah fii ngay toog fii ngay fanaan mu nekk li nga xam ne kookoy Fatmata Jawara ñu gën koo xam si Ma Foundation foofu meen mu nekk jigéeni jàmbaar nekk saraxule bu dégg olof waaw wax naa ko ne ko ma yow saraxule bu dégg olof nga yow moom saraxule xam nga fu nu la jëlee de waaye mooy loolu soo ko mu nekk koo xam ne mi ne moom si wàllum yaayam ma papaam du góor yi du jigéen ñi moom rek moo si jàng mu nekk ki nga xam ne te dafay sant ki nga xam ne muy rakki yaayam waaw rakki yaayam kookoo tax tey mu jànga mi ne ndik ñun farataluñ jàng bi luñ faratal muy alxuraan bi waaye moom rek si njabooti papaam ak yaayam rek moom kenn du góor du jigéen koo xam ne moo si jàng moom rek moo si jàng mu nekk li nga xam ne ñun dañuy waxati kontaante lak la si jigéen mu nekk li nga xam ne boo tombee ay góor yëpp nekk fa nga nekk kenn koo xam ne yaa si dem jàng yaa toog te mu nekk li nga xam ne jàmbaar la Ma Foundation bi rek boo demee foog naa ne benn góor nga fa am ñun dañu bañ ba xam ne kooku nii lañ koy tooñee sax Ajaratu Mouhamed Mbaye du nga koy ooyee Mouhamed Mbaye Ajaratu Mouhamed Mbaye lañ koy ooyee ndik ñun lay liggéeyal mu nekk koo xam ne musuñu gis kanamam ma mère dañuy toog sa maat kool ñu jéem si leen ñëw leen def nangam bu gisee opportunité bu gën a ndaw lak maa dina la si dugal man xama woon Janjanbureh maa moo tax ma dem Janjanbureh kon dama ko si sant bu baax a baax bu mu gisee upp dama ko jee boole naa la si nga dem Janjanbureh am yaa ngay jaay ma ne ko waa mu ne ma demal nga dem
ut loo si am mu nekk koo xam ne tey mënoon na koo bañ a def mënoon na am opportunité bi tee ko si boppam waaye daf ñu jël boole ñu si kon maa ñun lay wax ne Happy Women's Day du la congrats yow tamit ak sa 58 great women candidate yëpp ñu ngi leen di wish Happy Women's Day dem xam naa ne daanaka waxtu bi jeex na tak waaye balaa ñu di dineen wax tamit jigéen ñi nga xam ne ñu ne jànkuwanteel violence yoo xam ne ñu leen di toroxal si kër gi duñ si ñàkk di si wax jigéen ñi nga xam ne ñu ne jaar du ñuy dóor di nga gis jigéen dinañ ko dóor ba biiram yaaxu te kenn du ko def ku dul góor di nga gis jigéen boo xam ne mooy toog am man dama leex ne yeneen ñu ne la kii mbaa dafa dof wala lan moo ko dal kan moo ko teg ñu ne la góor moo ko teg métit boobu dinañ la teg ngay frustré si biir kër dinañ la ko teg naxar ba nga am goyta mbolox bi na puccux bët ba ne put jéem a nag te kenn du la ko teg ku dut jigéen ak góor sa njëkke moo la koy teg wala sa goro wala sa jëkkër ñoo la koy teg si biir kër gi foofu dinañ la fa bàyyi nga xuus. Yeah, I mean, violence against women is really alarming, even though duñ ko dee waxtaanee always but lii nii foog naa ñun yëpp we are living witness to that. Because si kër yi la dee happen. Waaw so ñun yëpp si kër yi lañ jógee. so gis nañ lu nekk di happen. so I think it's high time ñu waxtaanee ko ñu xamal nit ñi ne lii mu ngi xew. waaye tamit sometimes comme jigéen ñi comme nekk nañ comme yàlla am na nu ñu bindee daal am na yu bari yoo xamante ne dañ ko dee teg dañ ko dee muñ. especially su fekkee ne yaa ngi sëy dañ dee wax ne maa ngi koo def maa ngi muñ. ngir suma doom. balaa doom bi di mag nga dee. am na yeneen façon gi muñ yi. non am na yeneen façon muñ yi sax su dee danga bëgg comme sa doomi barke sa doomi du mun a barke am na yeneen façon muñ yoo xamante ne yooyu nga wax ne maa ngi koo muñ métital yu ñu dee teg si man maa ngi koo muñ pour suma doomi am na naxar yoo xamante ne yaa ngi koo am sa néegu sëy there are certain sëyma and all that but there are certain functions yoo xamante ne doo ko def si xool bu ne te imaginal soo si amee doom boobu noonu naka la moo barke and all that exactly so I think it's high time we talk about it te comme góor itam dañu war a bàyyi loolu noonu violence bu ñu dee teg si jigéen ñi waaye tamit let's recognize ne comme am na yeneen góor itam ñu ngi leen a teg violence the same violence waaye comme tey nag jigéen ñi so we will just focus on the si wàllu jigéen exactly so gender based violence bi is alarming we should talk about it and men should stop it and women ñi nga xamante ne they are engaged they should stop it and also ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko nekk di dunda they should speak up dañ war a speak up noppi ba jeex no exactly noppi bi comme we are in the 21st century rather so I think façon yooyu noonu ñun ñoo ko mun a génnee daal ñun jigéen ñi nga xamante ne ñun ñu ko teg ñun ñoo ko mun a génnee comme tamit suñu njëkke yi suñu goro yi ñoom tam dañ war a gis comme seen jabari doom yi comme as seen doom waaye jabar itam dañ war a gis seen in-laws yi as seen yaay waaw di moment nga téye sa goro comme sa yaay foog naa ne am na yoo xamante ne comme du mun a nekk seen diggante waaye goro bi tam su jëlee ngorom bu jigéen bi as doomam foog naa yooyu noonu yëpp métital yooyu noonu yëpp du am si kër yi so yeah métital yooyu du am kaw so xam naa ne yow leen ni bàyyi lak foofu nga dugg fa lak nga tàggoowaale benn yoon mu nekk li nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy jànkuwante seen biir kër yi mu nekk li nga xam ne tey yéen a ñu koy teg di violence yi nga xam ne di nga dóor jigéen di def lu nekk yow moom xam naa ne doo dóor jigéen doo saaga jigéen doo xas jigéen waaw yow moom ten su nga ko amoon si yow lak kàcc ngaa laab non man maa ngi ut ñaareel kay moom fii lañ koy tiggee fii lañ ko waaw fii lañ koy tiggee bu leer na jëy loo wax dafa am solo honestly ñaari façon ngi violence yi nii dafa xala uute waaye lu méngoo la mooy li nga xam ne moom mooy domestic violence mooy yi nga xamante ne ñoom ñooy xew ci biir kër yi ak li nga xamante ne moom mooy gender based violence bi nga xamante ne yaa ngeen nappa nit ki teg ko naka su dul noonu ngir li nga xamante ne moom mooy lim doon góor wala lim doon jigéen te ñu ëppa ci ñi see loolu ñu nekk ay jigéen Mariama xuus na si mu ne léegi am góor yi nga xamante ne dinañ ko xam ne jigéen ñi nga xam ne dinañ ko teg góor ba bëriwut ñi nga xamante ne moom mooy ay góor yu see loolu by nature of physique ci li nga xamante ne moom mooy wàllu doole lu ëppa ci li nga xamante ne moom mooy ndenkaane doole ci góor la nekk ci jigéen li ëpp ci li nga xamante ne moom mooy fitna yi jigéen ñi la day gën a dal kon moo tax suñ ko waxee it doesn't necessarily mean dañoo faral jigéen ñi waaye xam nañ ne li nga xamante ne moom mooy
gannaaw ñoom ñoo cee gën a loru war nañ leen a ut ñu wàllu leen and gis nga benn time maa ngi doon waxtaan ak nit ma ne gis nga doomi aadama dara warut a gën a mun a weesu jàngat lu boppam ñun góor suñ demoon ba nga xamante ne am nañ doom bugguñ kenn rawatina doom bu jigéen bugguñ kenn ki nga xamante ne ku ko teg lu métti la te yow nga fàtte ne kuñ la dénka moom it doomi jàmbur so loolu dafa nekk li nga xamante ne lu am solo la gannaaw kiñ la dénka doomi jàmbur la nit nag matut man du ma ne jigéen matut déedéet dama ne nit matut parce que ñaar ñooñu kenn ku si matoon doo ut ku la mootale kon feeg nit matut léegi di ngeen dem ba tollu fi nga xamante ne di nga soxla li nga xamante ne moom mooy keneen pour mu mootali la xam nga léegi nii ci biir waxtaan ma ngi doon wax ba ma ne boot roganti xam nga bu roganti ku am mbootu la moo koo def waaw waaye ku bootee seer du roganti waaw kon nañ understand ne ñaari way dencante yi noonu lañ mel kenn ki mbootu la kenn ki seer buy roganti la kon loolu noonu war nañ ko mun a bàyyi xel bu baax a baax gannaaw bés bi jigéen ñi lañ ko jagleel dinaa wax tamit ñoom it dinañ wàññi di maslaha syndrome mooy ne ndax am nag dëgg-dëgg dóor nañ ma ba bët bi néewi na def naa ni waaye nag su ma ko waxee dañoo ne man maa ko fi def wala man maa ko fi wax sometimes yéena yi nekkul sa société moo leen ko di teg waaye ñoom ñoo dee am luñ am ci seen xel rek ne su ma defee lii dañoo ne man la nit ki rusul ragalul ekkati li nga xamante ne moom mooy aide wala lim ci munti doon teg ko ci kaw jigéen at the end of the day mu gaañ ko mu naan ne su ma ko yóbboo dañoo ne yóbbu na jëkkëram police yaa so kooku da nga gis ne moom digga problème am moom moo ko teg bopp because kuy jëf na waaye nag yow mi nga xamante ne yow yaa ko war a wax yow nga am yaakaar ne soo ko waxee ñu ne nii boobu benn la am na ñeneen ñi nga xamante ne société bi ñoo laa ne déedéet bul wax parce que da nga war a bàyyi woy bu rafet dama ne woy bu rafet weesu wut lebleeru rafet olof daf dee faral di wax ne kuñ fay sa bor mu naxari la di nga leblee baaxut mu baaxut waaw kon nag nañ bàyyi di toroxal jigéen ñi ci li nga xamante ne moom mooy dañ fay bor ñu naan la déedéet waruloo ko fee def nañ wax ki leble lu ñaaw ne li nga leble dafa ñaaw kon moo tax liñ la fay yóbbee ko ba ci li nga xamante ne moom mooy diini dem ñu wax ne su fekkee ne mun ngaa jéggale ñu ne jéggaleel waaye nag su fekkee mënuloo jéggale ñu ne feekul lu tolloog liñ la tooñ kon loolu lim laa woon mooy ne diine aayow feew waaye nag yàlla ak muñkat yi la kon nag maa ngi gërëm ki nga xamante ne moom mooy Jeene Baba Pulo borom samsa bi ak li nga xam ne moom mooy añ bu neex bi di suma aawa bi nag maa ngi ut ñaareel ba si jigéen ñi la nag maa ngi propose ñëpp ki nga xamante ne daal kaw su baaji doy na la macha allah maa ngi propose pour ut ñaareel mu ne propose pour ut ñaareel xam naa ne di nga ko am incha allah waaye waxuma kii du musa am ñaareel moom si jaaxal ku koy wax doo ko am mu nekk li nga xam ne nag dem ñu bàyyi la nga tàggatoo di la wax wish happy women's day lak di la ne ñu toog nag ba ne dem moo nekk CEO bi ñun nag Star war nañ ko lii kay war nañ am CEO bu jigéen ñun break nañu record ñun dañ am editor in chief bu jigéen ma ne nañ ko breakaat teg ko fa tamit waaw ñu am am caméra operators yu bëri nekk jigéen ma ne ba tey nag na jigéen ñi jéem a Star neen taxaw wan leen ne jigéen bi mun na jël position bi mun na jël lii tamit CEO position bi jox nañ la ko I just hope the CEO they could say that. Right, like I just want to wish everyone happy International Women's Day, especially suma guy wa newsroom parce que nga ñun jigéen ñoo ko dominate. So I just want to say happy Women's Day nañ continue suñu liggéey bi comme I know we're doing a lot but still now we need to improve and all that. Foo munta nekk daal as far as jigéen nga si luñ munta si loo munta di yëngu daal nañ si fulla am fulla ak fayda nga xam ne comme like lu góor mun rek yow mun nga lu ko raw daal. No, suma all of it is all of it. So I just want to say happy International Women's Day. Jenja, thank you so much. It's been a pleasure sharing. Next time we finance Jenja. Hey, wow. Sister Hadi, happy International Women's Day. Ak Jalika, ak Adama, sa assistant bi. Everyone fini wa control room wa camera operators wa editing room jigéen yëpp maa ngi leen di wax ne happy International Women's Day. It's been a great pleasure sharing the platform with you too. I was such a sister Bubanga. Everyone looks up to you, Yatunga, and then you're so hardworking. Malawa na yotemit. Happy International Women's Day. And Kausu, our MD Muhammad Masala, suma dom la nak. So, but jambar la, and
just want to say thank you so much. I just wanted to say Happy International Women's Day, but I realized you are not a No, I can give it to Jay. Okay, yes. ajaratu kaw su baaji la. Wow. Because I'll give it to always my- def ñu dee taxawu you know moom MD la waaye bàyyi na soxlaam yëpp mu ñëw toog fii ak ñun ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax di la you know wax ne rek keep up the great job, we all look up to you, we are so proud of you. And yeah, thank you so much guys for watching. Yéen ñi nga xamante ne depuis ñu start ba léegi ñu ngi toog foofu noonu di ñu seetaan ñu ngi wax ne gàcce ngaalaama jërë ngeen jëf si seetaan bi and till next time. gàcce ngaalaama si seetaan bi lak yéen a ko dégg noonu kooku di Mariama Dem wax naa leen ne dañuy wax ne xale bu roxam satee mun a bokk ak ay mag ndab waaye man damay wax ne star aw ma fa képp koo xam ni ñëpp aw nekk morom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kafree leen am waaye dina la wax ne jërëjëf lak dem ndi mënoon leen laa wax nga ne duma ko def waaye da nga bàyyi sa soxla yëpp ndip xam ne na sa time wàcc jot na nga toog ñun ak yow ñu koy def di la wis Happy Women's Day di la ko jox la nga teg ko sa gars yi jigéen ñu nekk star yëpp du la ko ndi xam naa ne suñu waxee account nuyu naa leen bu baax a baax account moom foog ma nuyu leen jal nuyu naa la yow Xadi waaye ajaratu kaw su baa jël ak ajaratu leen koy jox te du ko nuyu du ko jaajëfal bu baax a baax mu nekk MD bi nga xam ne ku ñàkk ki ñaan la yow moom bu la ree reyu tey doo dee yetti suñu caméra ledi bi di la jaajëfal bu baax a baax di la ne ku ñàkk ki ñaan nga di la ñaanal yàlla en bu oyof comme sa kaw ndik wax naa la ne kenn lak nga kawsu benn kawsu la du mun a nekk ñaari kawsu mukk mu nekk ki nga xam ne doo xam ne kawsu MD la sa soo ko fekkee star day liggéey ak ñëpp bàyyi soxlaam yëpp ñu la ne ngàcci ngalaama du la wis Happy Women's Day ajaratu kawsu baaji di jaajëfal Yaamu Ndaw moo nekk control room lak du ko jox ak suñu caméra lidi yu fi nekk ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ne tey nag ku jaar sa sànce bi lak kookoy Aïda Ndiaye kooku di chéri Cheikh Samba tey moo jaar si lii makeup bi di kooku di Yas Beauty moo fi jaar si makeup bi lak di jaajëfal képp koo xam ne nag jàpp na si suma combat di wis ñëpp Happy Women's Day rawatina suma jeeg bi si kër gi kooku di Ramatulaay immigration bu mag boobu maamoo séri Tom sama aawo bi ñun Ndey Njaay ñëpp képp koo xam ne nag yaa ngi ñu seetaan ñu leen di wis Happy Women's Day di leen jox dig daje ba beneen programme incha allah si suñ beneen plateforme waaye nag dama la yóbbante soo eggee waxal suñ propriétaire bi di xaji bani ko ne ko bis ni ki tey jigéen ñi ñu aye waaye bugga nit am position bu gën a kawe si jigéen ñu jox ko te position bis ni ki tey dinañ ko jagle ki nga xam ne mooy Mariama Dem ñu jox la ko disaaf nga ko te yaru nga te xam naa ne suñ la ko joxee di nga ko téye si soobee yàlla te dinañ ko xeex ñun staff pour buñ ko jox kaw su yaa ngi ree no jeeyaa je kon tëjal